di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saahibul fadila Cheikh Muntaqa al Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko dollee ñaanal naal yim naalal maamam ju baax ja Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci toolub lislaam bi suñ borom defal ko mu defee ko nu kawe njort waaye ànd kook jullit yépp di ñaanal mbooleem fu jullit nekk ci kaw suuf suñ borom defal la tawfeex ak taysiir ak sutura defal la koor gu ñu nangu di wàcc si waat ci jataay bi di nuyu kilifa ak jataay bi Serigne Cheikh Ibrahima Fall Diop di xalifa Serigne ñaan Diop di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko gu wér ñaan sunu borom moom it mu dëgëral ko ba naalim naalal maamam ja ci tooli lislaam yi sunu borom defal ko mu defee ko nu kawe njort waaye ànd kook mbokki jullit yépp di ziyaar bu baax jotaay bi di leen dalal ci sunu ñaareelu jotaay ci waxtaan yi ñu baaxoo amal ci koor gi di nafaraat tomb ci tombi diine yi sukkas ndiku ci ndigalal sunu borom tabaraka wa taala sukkas ndiku ci ndigalal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom tabaraka wa taala daa wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko del fàttali ndax fàttali dina jariñ way gëm ñi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko waxee dundam gi yépp ci jàng ak jàngale ak fàttalee ci la ko jeexal innama bu'istu mualliman bam ca defee lam ca war a def ba sunu borom jëlee ko fii am na lam nu bàyyee mooy lan ballighu anni walaw aaya dee leen ma jottalil leen ma doonte ab laaya la su ko defee kon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ndigal loolee leenu bàyyee muy jottalil leen ma doonte ab laaya la ca loolee nag ca lañ nekk su jotaay yépp ca loolee duggaat sunu borom tabaraka wa taala daal di dellu waxaat ne yéen de doon ngeen xeet wu gën ndax lan da ngeen di digle lu baax di tere lu bon kon aw xeet ci li muy gënee rek mooy xeet woo xam ne dañuy digle lu baax waaye dañuy tere lu bon su ko defee kon suñu jataay bi ca jataay yooyu lay dugg kon ñu di ko dundalee weeru koor gi tey jii nag ñi ngi war a fàttaliku ci tomb yooyu ñu leen junju tomb bu ama am solo te mu bokk yi tomb diine yooyu nga xam ne moom lañu war a nafaraat tey ji tomb bi nag mooy fannu taamul ma al xayri fi hadiyil islaam al bayu wa shiraau namuzajan wala unmuzajan su ko defee kon tomb bi mooy jëflante bu rafet wala jëflante nit ki ak keneen ak moroomam ci njàngalem lislaam ndax diine ju nekk am na nu mu gisee dunduk doomu aadama am na nu mu ko jàngatee am na nu mu ko bëggee doomu aadama bi doxe noonu waaye ñun nag bu ñuy jàngat dañuy sukkandiku ci ni hadiyul islaam ni lislaam tànnee te muy tànnin wi gën a rafet su ko defee al muamala bu ñu ko waxee mooy jëflante nit ki ci àdduna suñ borom da koo bind mu doon kaayin ijtimaai nga xam ne kaayin la boo xam ne ni ko yàlla bindee faaw muy jëflante kenn rek mënta dund moom kese kenn mënta dund beru moom kese sans muy soxla keneen ku dul moom ci lépp nag kon lool mooy tax mu mën a li mu aajowoo lépp mu mën cee jot ci loolu nag lislaam dafa bëgg ci jëflante boo dee jëflante muy jëflante bu rafet jëflante ba gën mooy ngay jëflanteeg jullit ñi ci aw yiw
waaye ba ci sax ñi nga xamante ni bii duñu ay jullit bi bu jëflanteek ñoom aw yiw da caa war a feeñ waaye yemul ci ñi nga xam ne ay nit lañ sax waaye jullit bi buy jëflanteek mala sax wërta bokk ak keneen ki nga xam ne du jullit nu muy jëflanteek mala yooyu yëpp dañ koy bëgg ci jullit bi kon war na cay feeñ worma war nay feeñ ci jëflante jullit bi dëggal ak dëggu war naa feeñ ci jëflante jullit bi li ñuy wax kóllëre war naa feeñ ci jëflante bi jullit bi jëflante maandu war naa feeñ ci jëflante jullit waaye rafetal war naa feeñ ci jëflante jullit yërmande war naa feeñ ci jëflante jullit waaye nooy lewet tamit war naa feeñ ci jëflante jullit waaye ba tey mbokk yi ab jullit ab jëflanteem jéggale war na cay feeñ su ko defee yooyu day mbir yoo xamante ne bi jullit bi noonu la lislaam tànnee muy rafetal su ko defee kon suñu tomb tey bi ci loolu la jëm adduna sunu borom tabaaraka wa taala da koo bind waaye nag wàccee fi doomu aadama mu mel ne daf ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan nga xam ne kon ci jëf yi sunu borom dañuy natt ngir ñu xool ku gën a rafet jëf ci ñun kon ki gën a rafet jëf ci ñun rek mooy ki nga xamante ni mi moo jiitu ci li tax yàlla binduñu li yabluwakum ayyukum ahsanu amala su ko defee kon tomb bi ci loolu la jëm ki ñu ko war a waxtaaneel nag mooy Serigne Djily Diop imam xëy na dafa xaw a tardé tuuti rek moo waral ñu yëkkati suñuy kàddu ngir bu ñëwee rek mën a dugg ci mawdu bi mubasharatan nga xam ne du jëlaat temps loola tax ñu ubbil ko nii waaye Serigne Djily Diop moom moo ñu war a defal waxtaan wi moom nag xam nañ ko bu baax wala boog ñu bari xam nañ ko loolu arab yi naan ghaniyun an taarif bari waa na ñu ko xam lool mooy koo xamante ni bii yëngatum yépp ci jàng la ak jàngale mu doon muallimul quraan waaye doon ab waxtaankat boo xamante ni bii ràññee nañ ko lool ci fasaaxaam ak mën a leeralam ñu bari ràññee nañ ko su ko defee moom moo ñu war a taxawal waxtaan wi waxtaankat nag lim gën a bëgg mooy ki nga xamante ni bii dina ko teewlu bàyyi ko xel su ko defee kon bu ñëwee rek mën a wéyal jataay bi ci tomb bu am solo bii nga xamante ni bii moom lañ fi junj léegi mooy ab jullit nan la war a jëflantee waaye nag dañ caa jël lu mel ne al bay' wa shira mu doon exemple ndax boo nee jënd ak jaay rek day doon tomb boo xam ne bu yaatu la boo nee jëflante rek boo nee jëflante day doon tomb bu yaatu boo xamante ni bi lépp mën na caa dugg nit ki nu muy jëflanteeg waay juram nit ki nu muy jëflanteeg ku ko mag nu muy jëflanteeg koo xam ne moo ko mag nu muy jëflante buy nangam waaye nag loolu day yaatu te jataay bi mayu ko waaye dina ñëw dina leeral ab jëflante ni ko lislaam bëggee waaye nag dina ca tànn jënd ak jaay mu doon li muy concentré wu ci thème bi ci mawdu bi ci tomb bi su ko defee kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam naa ay minutes yu néew rek incha allah dinañ ko gis di ko ñaanal suñu borom defal ko rek ak ubbeeku ba mu waxal nu lu am njariñ te ñu nit lim ñuy wax suñu borom defal nu tawfiix nu mën koo jëfee asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk ñu di tedd yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jataay bu am solo bi ñu bokk teew ci néegub yàlla bu tedd bi waaye ci weeru mag yi ñu nekk di doglu ngànt itam muy jéggalu ci yéex agsi gi day mel ni dañoo xawoon a réeroo ci programme bi ndax damaa jàppoon ne xëy na danañ julli ab diir dool tàmbali ba takkusaan
te ma waroon jiite ji àjjuma fële kon ñu ngi jéggulu ci loolu ndax fañ doon julli dafa xaw a sori. defe naa suñ daam leeral na tom bi ñu war a waxtaane muy tom boo xam ne bu am solo la waaye nag ragal naa ñi muy gën a yitteel moom ñaar duñ ko fekk muy jaay ak jënd lu am solo lu ñu war a waxtaane la waaye day mel ni ñi ko war a déglu dëgg-dëgg yitte jim laaj duñ ko jox te ab jullit moom lépp lu muy jëf rek da ko war a jàng ba xam ko ab jullit moom warut a jëf dara te xam ko wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma hakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin xad xaruma qaddim ala ibadatin taxalluma Sëñ Tuubaa ne araam na ci mukallaf muy jëf dara te jàngul ba xam loola moom li ñu bëgg a jëf lu mu doon maanaam boo xam ne dañuy wax ne nit ki nekkul ne daa war a jàngi lépp ba xam ko waaye lu mu toll rek loolu na ko jàngi fi ne loolu yomb na loo toll rek loola moom jàng ba xam ko booy bëgg a jaay jàngal jaay ba xam ko booy takk soxna jàngal sëy ba xam ko booy jëflanteeg nit la ngay jëflanteeg moom la ci aju fexeel ba xam ko ku def loolu kenn ëpp la xam-xam fi mu toll nii waaye nag ñu baree bari dañuy tañaxu rek te jëf juy tañaxu moom dafa doy waar ndax li ngay def xamu baax na am baaxut te li gën a bari ñàkk baax lay def ndax jàngoo ko ba xam ko moo tax kon bu ñuy waxtaanee jëflante en général ci diggante nit ñi waaye ñu tànn ca nag kiy jaay ak kiy jënd lu mat a xam la ndax àq dafa sew te ci biir jëflante yi rek ci la àq di juddoo waaw nit ki fi ne ni nga jëflante ak moom rek ci nga koy yore àq yoo xam ne mooy waral bu ëllëgee yawma yafirru al-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi mooy bis penc yàlla nee na nit ku ne mbokk mi nga bokkal sax da nga koy daw ki nga bokkal baay wala ndey baay bis penc boo ko séenee bëgg ko daw te mënu ko raw sa yaay noonu da nga koy daw sa baay noonu waaye mboolem nit ku ma doon yor nga mbir moo doy sëkk moo xam ne bëggoo kenn ku la ca tegaat jenn àq te nag buñ sàmmanteetu àq yi ñuy jëflante moo ñuy jural nag bu ëllëgee àq yooyu topp ñu moo tax jëflante gi lépp dañ ko war a teg ci ak xam gu wér goo xam ne da nga ci sàmmante àq kon buñ tànnee tomb bu mel noonu tomb bu am solo la mu mel ni kon tomb bi tudd na baatub taamul mahal xayri mooy jëflante keneen loolu nag dafa ëmb lépp moom mooy nit ku ne sa digganteeg nit ñi ci jëflante bi nga war a jëflante ñoom am na ci yoon wu lislaam rëdd na jaaral ci yoon woowu loolu nag kon société bépp kenn ku nekk sa digganteeg sa moroom rek am na jëflante bu ci war boo xam ne war nga caa taxaw moo tax dañ tudd tuuti ci jëflante bi nga xam ne moo war a dox suñu diggante ñun ñëpp rek nit ak nit buñ noppee door a ñëw ci jëmmi njaay ak jënd njariñul jaay ak jënd waaye lenn ci melokaan yi nga xam ne jaaykat bi war na ko am ngir la muy jaay nit ñi mën koo jënd mën a jaxasoo nit ñi ñu bëgg ko fonk ko di jënd ci moom loolu lépp des na ci wax waaye nag danañ wax ci digganteem ak lislaam yi mu ko tëralal ne ko yii nag saa booy jaay na nga sàmmonte ak yii ngir loolu soo ko defee lim lay jural mooy sa njaay mii dañ ci am tax ak tey waaye dañ ci am tax ëllëg tax ak tey nag mooy la nga cay wut ci bénéfice nga am ko ci tax ak ëllëg nag mooy bu ëllëgee yàlla du la ci topp benn daan ku sàggan nag mën nga ci am bénéfice su tey njariñul tey waaye damay ragal bu ëllëgee bu fekkee sàmmonte wu nag àq yi ñuy bëgg a wax bu ëllëgee li nga ci jariñoon tey lépp mujj nekk musiba ci yow yàlla na ci yàlla musal moo tax kon lu mat a xam la waaye kiy jaay ak kiy jënd lañ wax kon kiy jënd it am na sart àq yi mu war a sàmmonte ki koy jaay ndax ñoom ñaar yëpp am jafe-jafe léeg-léeg mën naa am kiy jaay tooñ mën naa am kiy jënd tooñ te ku nekk am na fuñ la ne boo fa yemee doo jalgati sa àqi moroom te loolu dañ ko war a xam bu ko defee kon tomb yooyu mooy yi nga xam ne bëgg nañ koo tënk ci waxtu insha allahu taala ñu wax ne kon taxaamul muy jëflante li ci jiitu mooy dafa war a taxaw ci warmaalante maanaam jëflante suñu diggante nit ñëpp dafa war a taxaw rek ci warmaalante gu ñuy warmaalante mooy kenn ku nekk ñun na warmaal moroomam dafa war a tegee ci dëgg mooy gépp jëflante ku tegul ci dëgg rek mujj ga ak réeroo lay jur waaye bu laloo ci dëgg du ñu réeroo mukk waaye lépp luñ fondement te fondement ñu ci dëgg it day mujj rek la dul dëgg feeñ réeroo am jàppante am moo tax li ñu war a jiital mooy lépp looy wax ak nit na doon dëgg ci yow lépp looy jëflante nit na doon dëgg ci yow loolu lu mat a bàyyi xel la waaye itam nit ki ci biir jëflante ak nit ñi war naa am yërmande ci nit ñi ñeewante goo xam ne
lenn luy dal nit ñi da koy naqari moom maanaam lu dal sa moom dafa la war a naqari doomu aadama mu mën a doon lu dal sa mbokkum jullit ak ku mu mën a doon ak fu ma dëkk yow sa jëm bopp war ngaa yëg aw naqar ci loolu war nga ko manifester it naqaroo ci loolu mu am ndax loolu mooy tax mu yëg ne yow mii kat am na foo ko teg mu yëg ne boole nga ko sa bopp loolu itam bokk na ci li nga xam ne bu ñuy jëfalante war nañ ko am kon ngay am yëg-yëg ci nit ñi bàyyi leen xel ñoom ñëpp kenn ku nekk lu mu nekk nga bokk kook moom waaye kenn ku ne nga wàcc ko wàccuwaayam waaw kenn ku ne wàccuwaay bi ko yàlla jox nga wàcc ko li ñuy wax ne ku yàlla jay na nga ko jay waaye ku yàlla may na nga ko nangul mayam googu mooy noonu la ñuy jëflanteeg nit ñi ndax loolu mooy tax sa digganteeg ñëpp rafet waaye nit moom ku maa doon saa boo amee ak xeebeel goo wan nit rek kooku amatul ci yow benn yëg-yëg moom itam loolu moo tax kon jëflante suñ biir war naa sukkandiku ci loolu waaye war naa sukkandiku ci nangoo déglu nit ñi maa di leen déglu masalan bu nit di wax ak yow na nga bàyyi xel ay waxam ba nga xam ne boo noppee la wax nga xam ko waaye bokk na ci li gën a gaaw a énervé nit mooy muy wax ak yow bàyyi xel la muy wax boo nopp bëgg koo laajaat la mu lay wax mooy déglu woon li may wax maanaam nit ki it booy jëflante nit ñi kenn ku ne boo waxee na nga ko déglu te mbokk yi bàyyi leen xel nit kuy wax ak yow dégluwoo ko dafa metti ci xol waaw nit kuy wax ak yow te bàyyi xel la mu lay wax dégluwoo ko lu metti la moo tax faaw nga am nopp pour déglu te ñu daan jàngal ci Maroc day wax nit ñi dañoo pare pour wax waaye kenn pare pour déglu fee nit ñëpp wax lañ bëgg def wax waaye déglu nii kenn amul temps bi fi ne waaw da ngaa bëgg di wax ñu lay déglu waaye doo déglu te ñoo war a xam ne kii wax daa war a déglu ndax ki ngay waxal boo ko déglu doo xam li wax imagine ñaar ñu taxaw fi ne bu ñuy wax li gën a bari da ngay gis kenn ko day bëgg a féete wax rek waaye fi ne kenn na ko déglu su moo tax déglu ma ji bari saa wax déglu ma sëñ bi déglu ma mooy dalaa nangu déglu te dafa jaadu woon nag mu ne tekk déglu la nga wax ba àggal yow it nga déglu ko mu wax waaye nag bëgg a féete woo di wax rek loolu it sëñ bi nag xam nga di baaxul te nit ñi ñu baree bari problème boobu lañu am moo tax daanaka nit ñi duñ mën a déggante waaye kon nañ bàyyi xel ne déglu dafa bokk ci li yàlla bind nit mooy sa nopp yi dañ ko bind pour nga ciy déglu nag kii wax ak yow ngay déglu ngir xam moo tax ko nit ñi nga dina déglu bu baax la bokk na ci relation yi nga xam ne it mooy jëflante bu rafet mooy muuñ dafa bokk ci doomu aadama nit yàlla koo bind mu doon ko xam ne bu ko neexee am caractère kenn du ko ñeme waaye na xam ne muuñ bokk na ci li ubbi nit ki ba ñëpp ñeme la moo tax saa booy jàkkaarloog nit bëgg nañ la njëkk a gis ci yow xar kanam bu ubbiku waaye bëñ yoo xam ne yaa ngi muuñ ba mu yëg ne yow mi jàmm gëmb ndax koo muuñ rek mu ñeme la waaye képp koo jub ku la jub nga fas sa kanam dañuy njëkk xalaat bu am na loo ko jàppal moo tax muuñ dañ ko war di bari mooy nit ñi dañuy muuñ du bari waaye ne ñoom mu fa toll rek kenn du la ñeme loolu itam nañ ko wattandiku moo tax nit ki bokk na ci li mu war di góorgóorloo mooy nay bari feeñal mbégte ci xar kanamam basaasatu wajhil mari bashaasatu wajhil mari xayrun minal xiraa Sëñ Tuubaa ne nit ku ñëw di la ganesi xar kanam bu leer naññ boo koy jox moo gën nga jox àddina ak li ci biiram kon na nga xam ne sa xar kanam bi nga fecc ko ba nit ñi ñeme la bokk na ci relation yi nga xam ne mënut a ñàkk waaye bokk na ci li ñu war a wattandiku ci ngir jëflante rafet mooy féete woo foo toll di critiquer nit ñi am na ñoo xam ne critiquer ci lañ dëkk maanaam nit mënut a baaxal ñoom dara lépp loo yor lu mu baax wala lépp loo baaxal ci seen kanam buñ noppee sikk lañ cee teg ñoom am nañu yàlla bind noonu maanaam fi ne kenn baaxal dara nanguwuñ ko te nit nag daa war a xam ne yàlla moom daa séddale dafa maandu ci séddaleem ñun ñii fi toog ci jataay bi ku nekk am na lu yàlla jagleel loo xam ne jox ko sa morom fi ne kenn ku ne am na lu yàlla jagleel loo xam ne sa morom fekku la ci yàlla moo xereñ waaw loolu dañ ko bàyyi xel mooy kenn ku ne kon nangul ko li ko yàlla jagleel fi mu la féete bu dee ci xam-xam nangul ko bu dee ci xel mu rafet nangul ko bu dee ci alal nangul ko bu dee ci mbaax nangul ko mooy nag kenn ku ne nangul sa morom la ko yàlla jox waaye bul bëgg ne yow yaa dajale lépp yow rek yaa baax yaa man déedéet nit bu defee noonu day juum mooy kon ngir nit ñi mën a jaxasoo damay nangul sëñ daam li ko yàlla may mu nangul ma li ma yàlla may ma nangul sëñ Abdou li ko yàlla may bu ko defee ñun buñ dajee li ñu njëkk a yëg suñu xol mooy koy nangul na sa morom te nit mbokk yi boo ko nangulee rek mën nga am ci moom lépp as góor ku ko teral tëral ko loolu fi wax as góor ku ko teral tëral ko mooy boo ko teralee mooy nga nangul ko li ko yàlla jox loo bëgg ci moom yàlla dana ko jàppandilal kon loolu bokk na ci yi nga xam ne war nañ di ko sàmmante suñuy jëflante su ko defee warmaalante gi moom bu ci xool kenn ku nekk rek warmaal ko ngir doomu aadama la li Sëñ Tuubaa waxoon ne nit ku nekk na nga ko warmaal ngir jëmmi yàlla mi ko bind ndax yàlla bindul kenn ngir fo ku ma ci noonu daa am lu yàlla nam ma ci ba tax bind la kon ñun ñëpp ñoom àqi ñu warmaal ñu jox ñu ab cër waaye itam di ñu bàyyi xel loolu yi bokk na ci li ñu war def bu ko defee société moom ñett rek nga ko bokkal koo xam ne yaa ko mag koo xam ne moo la mag koo xam ne sa morooma ñett ñëpp la Sëñ Tuubaa waxoon nañu def ak ñoom tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa jaxlu mislika ka nafsika sawaali wa ci xaaliqin ala al arsi stawa Sëñ Tuubaa ne àdduna ñett nga fi nekkal ku la mag ni nga koy joxe cër ak ni nga koy warmaale ak ni nga koy wege mooy tax mu fonk la bëgg la di la ñaanal nga yàgg fi mag boo ko teralee dalay ñaanal nga yàgg fi
day bëgg yow nga yàgg fi ndax xam na ne yow mën ngaa nekk ak moom. kon ki la mag dañoo bëgg nga wormaal ko wekk ko nga xam ne ni nga fonki sa waajur rek mag moo gis nu nga koy fonki ak mag ma lu mu la nuru lu doy ci saahir biiram yàlla rek ko xam waaye yow comme at yim la magee wormaale ko ngir at yooyu loolu bokk na ci yi nga xam ne des na ko jëflante ak nit ñi fii ci jëflante bu rafet. képp koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko di ko xoole bët bi ngay xool sa doom ji nga jur nga xam ne lépp loolu teg sa doom ci metti doo ko teg loolu teg sa doom ci ay xat-xat doo ko teg doo ko napp doo ko bundu xataal waaye itam doo ko sant lépp loo xam ne jàpp nga ne man lor mën na caa juddoo. ki nga xam ne sa morom la rek da nga koy jàppe ni sa bopp rek waaw kuy sa morom jàppe ko ni sa bopp soo ko defee ñett ñi boo ko defee ci àdduna foo ma nekk da nga fa nekk ak ñëpp ci jàmm. kon soo bëggee ñëpp warmaal la jox la cër rek la fexeel ba ñett yi na nga ko sàmm ci àdduna bul xeeb kenn bul doyadil kenn bul manqué de respect kenn ku nekk àq ji mu am ci yow matalal ko sëkk. loolu bokk na ci yi nga xam ne sëriñ bi leeral nañu ko muy am solo loo xam ne jëflante bu rafet la boo xam ne bu ñu ko dee jëflante loolu mooy tudd taxaamul xasana mooy jëflante boo xam ne bu rafet muy muhaamal xasana. waaye bokk na ci it baat bu neex muy kàddu gu neex nit itam dafa war di góorgóorlu ba ku muy jëflanteel ci wax na wax ja teey na dal waaye na wax ja rafet ndax wax ju rafet sarax la mooy wax ju rafet ju teey joo xam ne li suñu borom ne wa quulu linnaasi husna mooy nit ñi booy waxante ñoom na wax ja rafet lool nga xam ne kenn koy jëflanteel rek dana yëge ci yow baat yu tedd. moo tax ñun ci alhamdulilah ci suñu yoonu murid yi ñu nekk xam nañ ne yàlla tàggatal nañu ay baat yu ñuy jëfalante yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne dafa tegginu lool te worma nga xam ne koo ko wax rek daf lay daal di bëgg moom ngir baat yoo nga jëfalante ak moom ndax ki nga dajeel ne ko sëriñ bi wormaal ko nga xam ne yow sa mbokkum taalibe la waaye da ngaa jël kilifteef gi jox ko yaay sama jëwriñ xeeti baat yooyu baat yooyu neex yoo xam ne koo koy wax rek baat bi nga jëflanteeg moom rek tax na mu am fu mu la teg bu ko defee nag kon baat yu rafet yoo xam ne yu teey la yuñ tànn nit ki di ko jëflanteeg ay mbokki jullitam di ko jëflanteeg ñu nekkal ci société bi dana tax moom itam ñëpp warmaal ko nga xam ne koy waxal rek wax jenn rafet nga baal ma waaye nangam gis nga baat bi nga jiital nga baal ma defal ma nangam baal ma may ma ndox ma naan xeeti baat la yoo xam ne koo ko wax dana yëg ne li nga koy yónni fi ne yónni woo ko moom fi ne yónni woo ko fi ne da nga koo saraxu baal ma may ma fay ndox ma naan koo ko wax du yëgati ab yónneen ci boppam waaye da yëg ne yow da nga koo saraxu ngir mu defal la loolu nag da cee daal di sawar ngir xam na ne yow jox nga ko wàccuwaay bi moom kon baat yooyu itam ñu koy jëfandikoo am solo la waaye itam nag ni ma ko waxee léegi mooy bañ di sàggane kenn maanaam kenn ko ne nga am yitte ci moom am yërmande ba lépp dal nit nga yëg ko koo yëg ne mi ngi ci naqar na nga ko bokk ak moom ba mu bokk ak moom yooyu ay jëflante yoo xam ne mas na koo bàyyi xel baax waaye itam nag ñi nga xam ne yàlla daa dogal nag ci ñoom yaruwuñ ni ma ko waxee yàlla it dafa bind nit ñi ñu wax ne ñetti xaaj lañ am na koo xam ne ku ko yar dana yaru ku ko yarut dana yaru am na koo xam ne ku ko yar dana yaru ku ko bàyyi mu yàqu am na koo xam ne nag ku ko yar du yaru ku ko yaru du yaru xam nga ñett yi noonu kon àdduna ñi nga fi bokkal nekk am na ñoo xam ne seen jikko yàqu na mënoo ci dara ku mel noonu nag bul ko jéem a yar ndax si yëpp laa daa waxoon ne bokk na ci yaradiku nga yar koo yilifut bokk na ci yaradiku di yar koo yilifut kon léeg-léeg nga dajeeg ci mbedd mi ko xam ne yaruwut kooka lañ la sant ci moom mooy lépp lum la teg muñ ko te bàyyi ko mu jàll mooy way saa xaatabahumul jaahiluun xaalu salaaman mooy su waxee yow lu mu war a wax it bul tontu teg moom ndax am nga wàccuwaay ci nit ñi boo xam ne bu ñu la fekkee ngay wax ak nit ñi kenn du yedd ko de ñëpp dañ la diw mi xam nga ne ku la fekkee wax te yow la yedd mooy nit ki na am réserve ci boppam mooy na am nit ñoo xam ne fa sut yéene mukk di taxaw ñoom ci mbedd di wax lu mu mën a séq ak ñoom na leen ko bàyyee lu mu rëy rëy ndax boo waxee ak ñoom yaa cay jële yaraa nga yow loolu mooy kon da nga daje ci mbedd mi ñoo xam ne yëruwuñ waaye ñooñu lañ la ca sant mooy nga bañ a jëflante ak ñoom jëflante guy tax sab der di ca yàqoo loolu it mat naa bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee itam bokk na ci jëflante gu rafet mooy nga mën a téye sa bopp ànd ak dal am na ñoo xam ne saa bu mbir xewee dañ koy lijjanti ci fitna ak xët-xët loolu it ñaare yàkkamti moom saa bu juree doom réccu lay tudd mooy mbir su xewee neel tekk wala fa nee na ko ne tekk wan naw yoon mooy bu mbir xew rek nga waxee ca wala nga jëfee ca noo xam ne balaa weesu nga di ko réccu mooy lépp lu xew ne ca tekk ànd ak dal ba xam fan ngay teg sa tànk boo ca wax nga door ca wax su ko defee boo ca waxee lu mu yàgg-yàgg la nga ca waxoon kenn du la ci yedd dal googu nit ki war na ko am ci boobu donte am na ñu ko yàlla bindewut waaye nañ xam ne ku bëgg a jëfante ñu jëfante gu rafet ak dal ci nga koy jaare ndax mbir mën naa xew nga wax ca sa diggante ak nit yàqoo ca yàq goo xam ne duutu yàgg mukk te nit ki mbokk yi war naa góorgóorlu ba kaw suuf sii mu mën a xool xolam bii mu wóor ko amu ci ko amal xaar ma yàlla loolu ab jullit da ko war def mooy jullit war naa wéet ak boppam di xalaat ba xam li yàlla bind ci kaw suuf ndax am na ci koo xam ne tey jii bu daje woon ak moom dana sëgg ndax séqu ko moom ci jàmm séqu te moom maslaa ko rafet wala yéene ko nangam ci xolam li feeg yaa ngi am kenn koo def noonu ci sa kaw suuf xamal ne baaxagoo
ku baax dëgg du am noonu ci kaw suuf ku baax dëgg du am noonu ci kaw suuf mooy ñëpp dañ leen di jàppe jaami yàlla yoo xam ne kenn ku nekk li la war sa digganteeg moom mooy nga jox ko wàccuwaay bi ko yàlla jox te mooy bëgg ko warmaal ko loolu nag jaam bi war na koy bàyyi xel bañ a parparloo itam mbir bu xew rek bul ca parparloo ndax loolu it baaxut waaye itam jëflante nit ñi jëflante gu rafet goo xam ne gu mat sëkk lay doon kon yii ay mbir la yoo xam ne bu ko nit ki melawoo comme mën a àndal rek mën na caa jëlee parce que jëflante bu rafet kooku la ñuy tudde ku am jëflante bu rafet ak nit ñi ni ma ko waxoon léegi ñu xam ne it nit ñëpp nga di leen boole ci say mbir mooy ku yàlla boole ci ay say mbir nga di ko ci boole bu jaree di soog nga di ca disoog moom di ko yëgal say tolluwaay mu xam ne yow mi boole nga ci sa bopp waaye nga doon ko tabe nag koo xam ne it da ngay fexe ba di jariñ nit ñi nit it na fexe ba am njariñ soo bëggee sa jëflante ak nit ñi rafet amal foo féete nit ñi moo xam da ngaa yor looy joxe moo xam da ngaa yor sa kàttan di ci dimbali nit ñi moo xam da ngaa yor sa xel mu rafet di ko dimbali nit ñi moo xam daal lépp loo xam ne yàlla may na la ko fexeel ba ñi nga dëkkal moom bu mu leen ëmp moom te yàlla nag maasewul xaj ñëpp maasewul xaj kenn ñett yi moom nit ko amul xel mu rafet amul alal amul kàttan gu mën a defale kenn dara yàlla maasewul xaj kenn lii nit ku maa doon faaw nga am benn ñett yi ñett yi nag boo ci jëflante ak nit rek mën nga ca am la nga bëgg ci moom ci jëflante ko rafet kon loolu itam nañ koy bàyyi xel bu ko defee sëriñ bi waxoon na ne wa kun mahan naasi jamihan dahraka kama tuhibbu an yakunu maa nit ñi daal ni nga bëgg ñu def la ko def leen ko rek moo tax wàccuwaay moom ku ko bëgg da nga koy joxe rek waaw ku joxe wàccuwaay rek am ko waaye nag mu dellu waxaat ne wa man haaba rijaala tahayyabuhu wa man xaqara rijaala falan yuhaaba képp koo xam ne da ngaa respecté nit ñi kenn koo ko jox ko wàccuwaayam nit ñi maa respecté la jox la wàccuwaay waaye ku xeeb nit ñi xeeb la rek adduna moom sëñ bi loo mën a am ak daraja joo mën a am alal ja xam-xam nu mën a toll saa boo xeebee nit ñi xeeb la kon soo bëggee nit ñi jox la cër joxal ñëpp cër moo tax sëñ laat ci xekmaam yu bari ya ne woon na saa boo yëkkatee sa loxo bii ne faalewu ma kenn booy daane ba nga teg ci loxo bi càmmoñ kenn faalewu ma rek sëñ laat loolu la waxoon saa boo ne faalewu ma kenn bay boo nga teg ci ne kenn faalewu ma ndax nit ñi am nañ fa la ñu toll noonu kon loolu it jëflante ko rafet defe naa may na koo tënk ci loolu bu ko defee lii dama ko doon wax en général ci nit ñuy jëflante ñun ñëpp ñu xam ne buñ ne fànnu taxaamul maal xayri daa ëmb lépp sëñ bi wax na ko léegi mooy ñun ñëpp dañoo war a fexe ba jikko yi ma wax ñu melawoo ko mooy buñ ko defoon jàmm am mooy koo dajeel rek da ngay daal yëg ne sa mbokk ngi nii waaw da ngay yëg ne yow sa mbokk ngi nii amul benn xaar ma yàlla mu dox seen diggante kon war ngeen a mën a jëflante ci lépp ndax li waxoon jiitalu naa dëgg gi te mooy lépp dëgg da koy lal nag mooy bu ci tiiri si am bu ko defee bu dee ci jëflante njaay ak jënd nag dafa rawati moom ndax jaay ak jënd day mbir moo xam ne ay nit dañ ci jëflante loo xam ne seen dunduk tay da ci aju waaye mbokk yi seen dunduk ëllëg da ci aju ndax kiy jaay dafa jaay ngir bëgg lum dunde ci njabootam man cee suturlu kon loolu mooy li muy jaamoo yàlla kon nag li ngay jaamoo yàlla war ngaa fexe ba jëflante nga koy jëflante nga sàmm ci àq doomi aadama yi waaye sàmm ci àq sa borom ba loo ci jëlee mu lew te barkeel jëmmi njaay ci boppam day lu yàlla daganal wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba yàlla ne daganal naa jaay waaye nag araamal naa riba nag ci biir njaay lay am xëy na dañ tudd yenn yoo xam ne ku koy def cim njaay yaa ngi jëfandikoo riba te loolu yàlla da ko araamal sun borom it dafa wax ne ba ci aj màkk sax yàlla neen bu ngeen demee ba seeni ponk mat bu leen neexee ngeen wër di jaay nit ki sañ naa dem aji màkk di def ay ponkam waaye di jaay lum suturloo laysa aleykum junaahun an tabtaxu fadlan min rabbikum yàlla terewul dem ba màkk ngay commerce ndax commerce day lu yàlla digle bëgg ko dellu waxaat na it fa ida qudiyati salaatu fantashiru fi l ardi wabtaxu min fadlillah ajjuma ji ñu doon julli léegi li ajjuma yi baax yàlla neen bu ngeen sëlmalee nag dem leen ca marché ba dem leen ngeen jaay ngeen jëndi ngeen wutu lu ngeen dunde kon gis nañ ne alxuraan dafa jox yitte jaay ak jënd dellu waxaat na it yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili illa an takun tijaaratan an taraadin minkum yéen ñi gëm yàlla bu kenn lekk alali jàmbur ci neen bu kenn lekk alali jàmbur ci neen ñu ne alali jàmbur ci neen mooy lan mooy nga fexe ba alal ji nga lekk xolam seddu ci moo xam da nga koo nax da nga koo sàcc da nga koo fëkk ak noo maa def ba lekk ci xolam seddu ci xamal ne lekk nga alal ci neen loolu yàlla da koo tere mooy nag lu dul nag am yaxantu moo xam ne da ngeen caa gërëmante kon ngir nga mucc ci neen nit ki yor na alalam di ko jaay bëgg nga ca bu la ci mënta may day fenn rek nga mën a jaar mooy nga jënd képp kon nag bu la jaayee ci njëg gu ngeen gërëmante gis nga gërëmante gi mu wax mooy nax du ci am mooy nit ki bu lay jaay dara doo ko jënd ci lu mu xamut maanaam du ngeen naxante du la nax doo ko nax mooy da ngeen caa gërëmante xolam sedd sa xol sedd loola mooy lu lew lu yàlla bëgg kon nit ki yor alal nga bëgg ci mënoo caa jot yàlla wutal nañu buntu bu mën a jaar ba jot ca mooy nga jënd ko
mooy nga jënd ko. bu loolu amutoon nit dana yor alalam nit bëgg ko mënu caa jot amul benn pexe mu def ba jot ca la fay sës rek mooy mu sàcc ko wala mu def ca leneen waaye yàlla ubbi na buntum ngeen sañ koo jaayante su ko defee loolu lew ci yow. kon yëpp day waaye ne jaay moom lu yàlla digle la ci alxuraan muy jaay te buñ nee jaay kuy jënd tax. mbokk yi njaay bu dee ci li ma bëggoon a leeral ci wàllu jëflante gi nii rek nga xam ne mooy zahir si borom xam-xam yi bàyyiwuñ ko mooy yow miy jaay ko jënd tegal nañ la ay yoon yoo xam ne war nga caa mën a jaar ngir nag nga am expérience ci li ngay def ngir boo jaayee mën a jaral waaye itam nga mën a am client yi bañ mën di jënd loolu yaakaar naa ne kuy jaay danga ko bëgg te xam ne ne képp ku ubbi bitik di jaay moom bu sañoon saa bu xëyee jaay ndax li muy tekki mooy bu jaayu léegi bitik ba tëj kon jaay lu mënta ñàkk la. su ko defee nag kon ni ñuy jëflantee ci am njaay nga xam ne ñaara ko séq muy kii jaay ak kii jënd ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk war naa am taxawaay yoo xam ne dana ko am ñu njëkkee nag ki nga xam ne mooy jaay. ginnaaw yi da nga yor sa marchandise bëgg nit jënd ko am na nag taxawaay yoo war a am li ci njëkk mooy na nga xam njaay mi ngay jaay lu mu doon mooy nit dañuy wax ne marchandise boo koy jaay yow marchandise bi da ngaa war a xam li ci marchandise bi lépp yow loolu bokk na ci li nit ki war a def maanaam nit ki warut a dem ca marché ba rek gis luy jaay mu jënd ñëw di ko jaayaat déedéet. yow bi comme ab jaaykat nga bitig bi li ci nekk lépp lu ci nekk war ngaa jéem a xam ban wàccuwaay la am mooy bu dee lu ñu liggéey nga mën a xam fañ ko liggéeyee ndax ña koy liggéey seen liggéey baax na wala baaxut. war ngaa mën a xam itam date ban la war a primé ba doo ko jaay bu matee waaye war ngaa xam itam qualité ban la am ndax ku ko lekk dana amal njariñ ndax dana lor yooyu yëpp nit kiy jaay war na koo xàmmee nga xam ne jëndkat bi su dikkee yow war nga ko mën a leeral mboolem qualité yi nga am yëpp yii am na fi yii am na fi yii am na bii nag moo ci gën leeral ko la muy jar benn bu ne leeral ko ak njëgam loolu kon xam-xam lay laaj mooy kon ndekete jaay jënd yombut nekku da nga ubbi sa bitik rek loo jënd dugal ci bitik ba di jaay ku dikk nga jaay ko mu dem bu dee ci wàllu expérience bi ñu soxla ci jaaykat mooy li muy jaay da ko war a xam moom loolu ñu bàyyi ko xel mooy yow war ngaa xam li ngay jaay du mu doon waaye itam war ngaa mën a dialogue ak nit ki buy jënd si ba man koo jaay mooy sa wax kenn wóoru laa gën a rafet wax yow mi jaay kenn wóoru laa doon ko dal kenn wóoru laa doon koo xam ne it da nga xam nit ñi mooy li ñuy wax ilmu nafs mooy xam nit ci dëgg-dëgg war nga ko mën a def ndax nit ñi dañoo wuute am na ñoo xam ne dañoo gaaw a mer nit ki rek bu dee daa gaaw a mer yow ngir nga moytu am meram am na looy jëflante ci gaawati mer doo ko jëflante ci gaaw a mer loolu da nga koy xàmmee am na ko xam dafa naqari deret kooku ni ngay jëflante ci neex deret ba tey yëpp da nga ko war a xam kon yow laaj na nga am ay gëstu yaatoo yaatu nit it dana bëgg a jënd am na lu mu bëgg waaye moom jóg dem ca marché ba jënd ko yomb ko wala jóg dem ci bitik ba jënd ko yomb ko ku mel noonu it yow miy jaay ko jënd koñ bi nga nekk war nga fee xàmmee ñi nga xam danañ am aajo waaye jóg jënd yomb leen ku mel ne suñ daam dana soxla lu bare bare léegi nga wax suñ daam marché sàngam am na fi moom bëggutoon a jënd bëgg na ko waaye jóg jënd yomb ko waaye ba ne ko marché ni sàngam am mu baax la de fi ne suñ daam mën naa toog fu mu toog yónnee ñu jënd la loolu lépp jaaykat bi ci ay dialogue la war a bokk mooy kon nit ñi nga dëkkal fexeel ba xam leen ndax kilifa yi duñ jóg dem ci bitik bay jëndi waaye yow miy jaay ne ci bitik bi fexeel ba kilifa yëpp nga am lante ak ñoom kenn ko nga fay dem moo xam ne jaaykat nga da nga faral di jaay nangam ak nangam bu ko soxlaatee du sonn day ñëw rek fi ne mën ngaa ne ci koñ di jaay lu waa koñ bëgg waaye xamuñ ne sax am nga ko mooy kon yow sa jëflante ak nit ñi dafa manqué mooy kon jaaykat na am jëflante bu mat sëkk boo xam ne da koy jëflante ak nit ñi ba marchandise mi mu yor mu man di ko jaay nit ñi di ko jënd loolu la ñuy wax tawaasul boo xam ne bu mat sëkk lay doon sa digganteeg ñi nga xam da ngay jaayante ak ñoom ak jëndante ak ñoom ñu xam ne itam client bi nga am tey moo lay indil client suba waaye ki nga jaay tey te la nga ko jaay baax jëflante ba rafet kooku fu mu dem moo lay publicité moom léegi moo la publicité moom bind ay tableau baax na bind si biti baax na waaye publicité bi gën a gaaw mooy client bu ñëw nga jëflante moom nu rafet ba mu demee lu waaye bëgg a jënd la diw de moom yombale na ko wala ba baaxle na ko wala diw de ko baax la fi ne loolu rek day tax nit ñi di jënd si yow nit ku baax la diw ku baax la moo tax jikko ju rafet ju tedd jooju nga fexe ba am ko lu am solo la moo tax kon lépp looy def da nga koy def ci xikma waaye yow jaaykat bi wax nañ ne war nga di fexe ba di évaluer sa bopp ba xam yow li ngay jaay yaa ngi ciy gis sa bopp ndax mi ngi dox ni mu war a doxee boo gisul ne mi ngi dox war ngaa xool manque bi fan la nekk ndax sax xam-xam moo ma teewut ngir jaay ndax sax yaatu ci jëflante nii moo ma teewut ngir nga jaay leen wala lan nga manqué mooy nit ki nay jàngat boppam waxtu wu nekk di def analyse ci boppam ngir xam ba xam ay manquement fan la nekk waaye doo toog rek njaay mi doxut fan yi nga jàpp ne njaay mi doxut fan yi rek fa nga war a yem déedéet li ko tee dox gëstul ba xam lan la am na koo xam ne kat ba mu ko laajee ne ko bayre la bëgg dana ko bayre moom lii rek la jaayee luñ bëgg te jaay ko fi ñu ko bëggee rek waaw jaayee luñ bëgg te jaay ko fi ñu ko bëggee ndax yow li ngay jaay nit ñi dañ ko bëgg tut ndax yow fi ngay jaay ñi ngay jaay li ngay jaay liñ bëggut
wala boog li ngay jaay dañ ko attudu prix bi yooyu yëpp da nga koy xool ndax léeg-léeg ngay jaay dara mu xawata da ngay dem bàyyi ko xool leneen lu ko gën a woyof nga di ko jaay yooyu yëpp it bokk na ci yi boroom xam-xam yi wax ne nañ ko bàyyi xel ci ay jëflante ni ki doon tam mën a waxtaan ngir tontu ba nga xam nit ki bu dikkoon ci yow am lu muy jàmbat lu mu jënd ci yow baaxul mu koy dén soo yu mel noonu loola itam da nga téye sa bopp yow ndax moom client bi fi ne sañ naa ñëw tàng jër mer waaye yow jaaykat bi sañoo ko de waaye bis boo nee man ku ma jaay tàng ma jaay la ko yow bitig bi yaay tëj yow borom bitig yaay tëj parce que client bi day jënd dem yoonam donc yow yaa yor bitig bi ci yow la ñu jëm si léegi bu client bi dikkee di jaay tàng nga wan ko ne maa la gën a tàng du perte de dara du ko perte moom client bi perte yow yaa perte yow moo tax jaaykat bu mu toppandoo ab client ci meram su dikkee mer seddal guy bu ko defee da nga mën a am kooku am keneen ndax fexe ba ku jënd ci yow doon client bu saxit jaaykat bi wax nañ ne war naa fexe ba loola nekk ci moom ngir mu man ko ñu wax ne itam client bi su duggee sa bitig rek ni nga koy accueillir ci xar kanam bu leer ak ubbil ko maanaam wan ko ne ko marchandise yëpp loo ci bëgg waxal wan ko ne lépp am na fi maanaam bu mu dikk rek xool dem nga bàyyi ko waaye war ngaa fexe ba su nartoon a xool sax na xool ci na nga koy accueillir ndax am na ñoo xam ne ñoo mën a dañoo ragal fi ne bu ñu doon bitig dañ bëgg dara waaye duñ ñemee dugg ndax léegi dañuy ragal ne prix yi dafa cher léegi nga fii de xam naa du ma fi dugg ndax fii su ma fi duggee wóor na ma suñu waxee prix du ma ko mën a jënd waaye yow jaaykat bi fexeel ba ku ñëw gëm loo ko war nga fi mën a jënd yow maanaam bul gis kenn xeeb ko jàpp ne warta mën a jënd parce que nit mën a ci poosam lu bari waaye moom moo xeeb boppam jàpp ne fii liñ fiy jaay aggu ci ak amul njëg gi yow nag koo séen bu la xoolee sax yow yaa ko war a xoolaat yow bu jaree gàttandu ko demal gàttandu ko parce que da ngay bëgg a jaay te jaral la nga bëgg comme da ngaa bëgg a jaral nag na la jaral loolu lépp bu ko defee képp ku ñëw nga accueillir ko accueillir bu rafet bu mat sëkk man koo dalal présenté ko li ci bitig bi lépp waaye itam nag fexe ba mu doon ko xam ne balaa génn da nga ko jaay donte da nga cay am pertement boo xam ne da nga koy perte ci yoonu njëkk wi loola bul ko bañ ndax ki nga jaay tey perte ci lam lay jural bu ëllëgee mën nga koo jaay doo ci perte waaye nag na la ko jaral parce que nit nag loo doon ab taalibeem doo doon sëriñam mooy da ngay nangoo perte ci njëlbeen ngir ëllëg nga mën a jaay loo xam ne da nga ci mën a bénéfice loolu bokk na ci li borom xam-xam yi wax ne kuy jaay na ko bàyyi xel bu baax a baax ñu xam ne kon ni ma ko waxee léegi mboolem client boo am da ngay jëflante bu rafet léegi nag yii nga xam ne moo laa doon wax léegi ku ko bëgg foo koy jëlee xam-xam bu ñu jàng la yi may wax yëpp xam-xam bu ñu yaxal di ko jàng la bi ci desit mooy mbir mu ma doon mbokk yi daa laaj formation fi ne njaay mii ñuy jaay ak a jënd war naa doon formation boo xam ne dañ koy former nit ñi ñàkkul nag ñi ci yëngu xam nañ ne ñu ngi koy def waaye dama bëgg a wax ne daal àdduna lépp lu ñu fiy def rek am na tàggat te formation nag mooy tax nit ki mën a jóge ci ñàkk xam dem ci xam mooy tax nit ki jóge ci naqari deret ci mbir mi mu nekkoon dem ci neex deret ndax daa xamutoon rek waaye boo xamee rek neex deret ñëw kon boo gisee fu ñuy former ay jaaykat yow jaaykat bi fexeel bokk ci formation yi bu ko defee ñu mën laa tàggat xamal la nan la ñuy jaayee waaye itam nag bokk na ci li koy maye it mooy borom xam-xam yi la jiitu nga xam ne seen xam-xam màcc na ca ngay taxaw ñoom ngay taxaw ñoom jaxasoo ñoom bu ko defee daal la mën a wan yoon yi ngay jaar ngir mën a am xam-xam kon mbir la yoo xam daal kenn ku nekk bu ci góorgóorloo yàlla mën na koo dimbali ba fu mu nekk di jaay bu dee ci marché bu dee ci bitiga ñami jëflanteel danañ ko bëgg waaye itam danañ ko naw waaye itam nag danañ xemmeem la muy jaay loolu mbir la moo xam dafa aju ci yow muy jaay ak ni ma ko waxee léegi ñuy tax sam jaay mën a jar ci xam-xamu àdduna rek laa doon wax bu dee ci lislaam nag teggini jaaykat bi lislaam dafa tër ay teggin yoo xam ne kuy jaay daf caa war a jaar mooy bàyyiwul rek kuy jaay nu mu la neex nga jaay ni waaye am na ay teggin yi li ma jiitaloon ci sa diggante nit ñi mooy dëggu ab jaaykat bu dëggu dafa am solo lool moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee ci waaye doon ko xam ne ku jub ngay doon ko wóoru koo xam ne ku la wóolu du am déception ci yow di doon koo xam ne da ngay wax dëgg ci sam njaay marchandise bi nu mu mën a mel boo cay waxit la cay dëgg nga cay wax waaye doo ca wax ci bokkut yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadiis boo xam ne Abu Saxiid moo ko nettali at-taajiru saduqul amin ma'a nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa xoolal jooju dara ju rëy jaaykat bu dëggoo te wóor jub ku mu jëflanteel du la nax du la wor yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ëllëgee bu dekkee moo yonente yi ñooy tolloo daraja mook siddiq ya borom daraja yu rëy yooyee ñooy tolloo daraja mook shahid shuhadaa ya faatu ci toolu xare ñooy tolloo daraja nit ki daa war a gëm ne métier mu nekk sell la ñàkk sell rek la wuuteeg métier ba ca des waaye métier yépp la yàlla gërëm waaw mu ci baax rek yàlla gërëm na ko te mënees na ca am daraja xoolal jaay ak jënd ki ci nekk léegi mën na koo doyee di lool boo waxee ma ne man ab commerçant dong la déedéet commerçant dong waaye xoolal daraja di la tegal sa kanam yow boo dëggoo te wóor bu ëllëgee yaa ngi siddiq yi yénente yéenay bokk daraja loolu dara gën ko rëy kon métier moo gis rek mat naa bàyyi xel
te commerce day métier moo xam ne yonent yi ba dañ ko doon def. yonent bi alayhi salaam ku ne xam na ne métier am bokkoon na ca muy jaay ak a jënd waaw métier bi mu njëkk métier woo bokkoon na ca commerçant la woon di jaay di jëndi kon métier la moo xam ne ku ci nekk waroo koo doyee waroo ko xem kon bi njëkk ci ponk yi ci teggin yi mooy da nga doon ku dëgg ku jub koo xam ne lépp loo wax dëgg lay doon. ñaareel ba mooy lépp looy jaay bu ci sikk nekkee mbokk yi na nga ko leeral nit sëñ te jaay marchandise sikk nekk ci mu nëbbu ko ku ko def ku nekk tirise nga te ku tirise yéen sànni bokk ko ci man ghashana falaysa minna mooy kon bul nëbbu benn ayib lépp looy jaay la ci nekk leeral ko nit ki ba mu leer ko naññ su bëggee jënd su bëggul bàyyee leeral ko nit ki ba mu su bëggee jënd su bëggul bàyyee ndax boo ko nëbbee yëgal ne tirise nga ko te it loolu bokk na ci ñu wattandiku moo tax dañuy wax ne leeral li na ci am njaay daa bokk cosaani diine waaye daa bokk ci laabiire sa mbokkum jullit ñaareel ba mooy nga doon ko tabe ci jëflante gi doon ko xam da ngay yombal ci li ngay jaay doon ko yomb am jaay loolu tam dafa bokk ci teggin yi xam lislaam bëgg na ko dee nañ ci Jaabir mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla yërëm waajoo xam ne buy jaay da cay def ak tab mooy day yombal la muy jaay koo xam ne buy jënd it day fexe ba du nax jaaykat ba dana ko dimbali ba du ko nax moom itam koo xam ne buy fayu bor sax na muy fayoo bor da cay boole yërmande ko ñeewant nit ki ngay fayu bor te xam ne mënu ko nga muñal ko su dee ba nar a jafe sax nga defal ko ay dog mu koy fay par nag ba keroog muy mat loolu lépp ci li yéen sax wax ne képp ko def yàlla na ko yàlla yërëm yéen tamit ak ñaan ko yàlla nangu la kon képp koy jaay te bu nit dikkee nga fexe ba yombalal ko ba mën a jënd yéegal na yàlla yéen tamit ñaanal na ngërëm képp koy jënd ci ab jaaykat it fexe ba doo ko nax mooy bu fekkee la muy jaay mën nga ko jënd na mu ko jaayee nga jënde ko noonu loolu it bokk na ci li nga xam ne yàlla dana la yërëm ci ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye kuy fayu bor it nga fexe ba da ngay fayoo bor nga rafetal ko ba doo ca ñaawoo ka ngay fayu bor bokk na ca kon fexe ba bañ a taral ci am njaay man caa dummoo yu ay mbir yoo xam ne dëgg la soo ko ca amoon mu gën ci yow waaye nga mën koo muñ ngir jëm yàlla ak ki ngay jaay ak bëgg a bokk rek ci loolu sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëflante na kenn ci saxaaba yi ku ñuy wax Suwayd ibn Xays nee na maa ku ñuy wax Maxrama al Abdi dañ doon jaay ay tisi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw jënd ci ñun benn tubay bi mu jëndee ci ñun fekk ñi ngi ànd ak ku ñuy peeseel nga xam ne yére yi dañu ko daan peese booba kooku day pees ñu koy fay yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko zin wa arjih del peese te na balance di daanu del peese ba mu daanu la ko wax xam nga dañoo bëggoon nga peese ba mu tolloo rek waaye moom nag del peese ba mu daanu léegi nag kon nga yëg ne boo peese ba mu daanu am na loo manqué yow jaaykat bi waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ko def ndax loola kat boo ko defee may nga ki ngay jëndal dara te la nga ko may yàlla la koy fay kon ndeke peese li ci gën mooy soo ko mënee daaneel nga daaneel ko dëgg la nag mu tolloo balancé moo tax ñu wax peese waaye yéen tamit sam ne dal boo ko mënee peeseel ba mu daanu nga xam ne poids bi fa mu féete mooy gën a diis bu ko defee wala boog la ngay jaay mooy gën a diis sa poids su ko defee loola nga daal ci am mbégum yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax loolu la digaloon jaaykat boobu. ñeenteel ba mooy kii jaay na wattandiku di giñ ci am jaay même dëgg ngay wax sax giñ ci am jaay dañu koy tere ndax kuy giñ di wax dëgg bu yàggee nga giñ ci lu dëgg de képp koo xam ne sam njaay saa boo jaay di giñ naan la nga laa ko jënd tamit dëgg bis dana ma sa ñëw nga giñ ci lu dëgg moo tax ñu bëgg a ñu tere giñ carrément rek bul giñ da ngay jaay muy jënd wax ko li ko jënd rek giñ gi jëru ko waaye gaañe moom loo wax rek ñu daal di giñ ca saasi moom ndax giñ ji ngay giñ moom bu taxee waa jënd it yéegal la yaa ngi def lu ñu la tereew yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere jëlee na ci Ibnu Shihab mu jëlee ci Ibnu Musayyib mu ne Abu Hurayra nee na dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne giñ ci am njaay day lambal am njaay da koy lambal du yam ci lambal njaay ma waaye day dindi barke ci njaay ma kon ndax giñ gi amul njariñ dana tax ñu jënd de waaye mbokk yi ngay jaay ñu jënd tekkiwu ne sam njaay barkeel na ndax barkeel lu ko Sëñ Tuubaa waxe woon bu fekkee lu néew da ko yokk bu fekkee lu bari mu aar ko sàmm ko léegi nag bu fekkee da ngaa yor lu bari te sàmmul bu yàggee mu jeex boo yoree lu néew te yokkul bu yàggee mu jeex ku bëgg nag sam njaay di barkeel fexeel ba bul ca waat ku bëgg la nga cay amee leew la ba doo ko ba nga jariñoo ko ndax dañuy wax ne alal ju bari li nga koy ñàkk a jariñoo dafa bari bokk na te mën nga koo jëfe ci loo xam ne saxul seddu ca mën ngaa yor alal ju bari génn musiba dal sa kaw moo xam ne faaw alal dem ca te bëggoo ko woon loolu ñàkk barke ci la bokk moo tax li yenn ñaar kay ñaan na li nga des yàlla bu ci ordonnance génn ñaan gu am solo la ndax ordonnance moom kum dal rek alal dana génn te soxal du ci sedd ndax da ngay yëg ne lii mënoon naa ñàkk bu dul woon coobare yàlla kon nag ku bëgg yàlla di la teggil xeeti musiba yooyu muy wéradi yaa yu metti yooyu fexeel ba la ngay wut na ca barke nekk su ca barke nekkee ordonnance mën na caa bañ a génn ay yàqu-yàqu mën na caa bañ a génn
loolu mooy njaay barke. kon bokk na ci yi ñuy tere mooy di giñ ci am njaay. Xataada it wax na ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne iyyaakum wa kasratal xalif fil bay'i yunfiqu summa yamhaq, maanaam wattandiku leen di bari lu ngeen di giñ ci am njaay ndax day lambal am njaay waaye itam da koy xañ barke. Juróomeel mooy peese bi ngay peese li ngay jaay nga di ca maandu. wax naa ko léegi Yonent bi sam dane woon booy peese del peese ba balance yi daanu nga xam ne poids bi nga teg mooy dem ba la ngay peese di gën koo diis, loolu la waxoon moom. su mënta ñàkk nag kon na la ngay peese na balance boobu. moo tax bëgg nañ kuy jaay moo xam bu dee natt, bu dee pot booy natt na fees na mu war a feese, bu dee diw gooy natt na fees na mu war a feese, waaye itam bu dee balance yoo teg itam na nga fexe ba na daanu ca na ca jaadoo. loolu it bokk na ci Yonent bi salaam li mu digle woon. alxuraan sax moo ko jëkk a jàngale waylun lil mutaffifin alladina iza ktaalu ala naas yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. yàlla nee na tuskare musiba xuru sawara ñeel na ñi nga xam ne dañuy def tatfiif mooy lan booy peese loo xam yaa koy jënd da ngay fexe ba kenn du la nax yow, mooy da ngay fexe ba balance ya nga teg la ngay jënd gën a diis. waaye yow booy jaay nag sa balance yi nga teg da ngay fexe ba poids moo koy gën a diis. te loolu digg naa ñi ngi naan am na ci ñenn ñu ko def ci marché yii mooy yor ñaari poids yoo xam ne bii pour jënd la bii pour jaay, loolu jub la sëñ bi. poids bi yow pour booy jënd la mais pour booy jaay loolu jubut. comme poids la kay tegal benn rek di ci jënd di ci jaay, waaye bii da nga koo jaay sa bopp saa booy jënd moom day diis ba nga xam ne day woyof ba nga xam ne la ngay jënd day gën a diis. booy jaay na nga jël poids bu diis bi bu ko defee ka ngay jaay moom da nga koy lax. loolu itam nañ ko bàyyi xel xam ne tatfiif dañ koo tere, mooy li ngay jaay dee ca ragal yàlla. fexeel ba saa booy peese bu perte waree am na perte nga féete ci yow. loolu bokk na ci teggi ni aadaab yi nga xam ne lislaam digal na ko koy jaay ak a jënd. alxuraan it wala tabxasu naas ashyaahum, foo ko gis rek la muy digle mooy fexe ba doo nax nit ñi seenum njaay. lépp luy njaay ak a jënd da nga fexe ba doo leen ci nax. waaye bokk na ci itam li ñuy wax an najis, te mooy loolu moom xëy na ku amatum njaay moo koy def. fekk kuy jaay nga mel ne kuy kompalagu moom ci bu nit di jënd su fayee téeméer nga jógee fee mel ne ku ci mën téeméer ak juróom fukk yow ngir bëgg rek kiy jënd moom gën a yokk loxoom. loolu moom xeet dara yi boo nee da nga fa gis yu mel noonu, mooy da ngay jënd rek am ñoo taxaw sa wet mel dañuy jënd te ñoom jënduñu loolu la ñuy liggéeyee naan la sëñ bi li mu la wax baax na de man lii su amoon naag mën naa ko jënd. mbokk yi loolu ci sa yoon dañ koy tere, mooy yow sa yoon nekku ci kiy jënd ak kiy jaay yoonu kenn nekku ci. waaye fekk kuy jaay ñuy waxaale bay bëgg a juboo nga ñëw ne ko yow de li mu la ko jàpp baax na man dama ko yor waaye sama ko jënd ko loolu te fekk yow mënoo ko ci. su demee rek nga gis sa waay mu jox la dara araam na. loolu bokk na ci li ñuy tere, kon nañ ko wattandi ko bu baax a baax ndax loolu war ab jëndkat la. juróom-ñaareel ba mooy kiy jaay ak jënd kiy jaay nay génne sarax asaka. yàlla daa bëgg képp kuy jaay ak kuy jënd képp kuy liggéey métier maa doon day ca génne asaka, waaye njaay ak jënd ci raw ndax njaay ak jënd dafa bari lool ay rëcc yu la cay daal te doo ko yëg. loolu nag la cay dimbali ba man la koo kafaaral mooy del génne asaka. asaka bokk yi day bokk ci liy sàmm alal, waaye itam bokk na ci li nga xam ne daa tax liggéey bi ngay liggéey yàlla def ci barke. donte nag génne nag am na yoo xam dafa metti ñoom, waaye nag génne goo xam ne day dellusiwaat nekk kaaraange ci yow. xud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, mooy jëlal asaka ci seen alal ji ndax dana leen laabal ci xeeti bàkkaar yi, waaye itam nag dana sàmm seen alal ji dana ko dolli itam. kon loolu ku ne xam na ne su dee lu génn yi du pertement ci yow. kon mboolem caaxaan yi ak rëcc yi ba ci géej ñi nga doon géej mu lay rëcc soo bëggee yàlla jéggal la ko bokk na ci la koy kafaaral mooy ngay génne asaka. juróom-ñetteel ba mooy teel a xëy daa bokk ci liñ digle. suñ dëkk bi yaakaar naa loolu yomb fi moom, waaye nañ xam ne mbokk yi teel a xëy day joxe barke. moo tax képp koy jaay li gën mooy loo gën a teel a xëy moo ci gën. Ash-Shawkaani Ibnul Xayyim Ibnul Arabi ñoom ñëpp ba ci imaam Shafii ñoom ñëpp wax nañ ne teel a xëy ku koy def lam lay jural mooy day yokk barke te day tax a sawar itam. kon teel a xëy daa tax a sawar ci li ngay jaay waaye daa tax barke am ca itam. kon loolu it ku ko man bokk na ci teggin yi te mooy booy jaay nga teel a xëy ngir dem jaayi. niki noonu tam nga yamale client yi ngay jaay yëpp ci àq ji nga xam ne moom la yàlla doxal si diggante ñoom. bul gënal kenn ci kenn ndax àq ñoom ñëpp ñu bokk yam. bul ne kii li muy jënd daa bari naa fi bàyyi kii dama wax ak kenn boo xasee ba wax ak kenn ka ngay waxal am na àq ci nga wax ak moom, waaye bul wax ak kenn mu war a jënd nga gis ko ëpp lu muy jënd nga bàyyi fa kii dem di wax ak kenn. loolu itam boo ko defee yaa ngi xëtt ak teggini lislaam ci jaay ak jënd. waaye wattandi ko it jaay ginnaaw noddu ajuma
ajjuma saa buñ noddee na nga tëj sa bitig te xam ne dañoo tere kuy jaay waxtu woowu suñu borom wax na ne yaa ayyuhal lazina amanu izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumu'a fas'aw ilaa zikrillahi wa zarul bay' gis nga ni mu bere foofu tudd am njaay te mboolem liggéey yëpp la ñuy tere waxtu woowu waaye nag yàlla alxuraan am njaay la tudd muy waaye ne kon kii jaay moom moo ci rawati kon saa boo jaay bañ noddu na nga bàyyi am njaay ndax waxtu wu loo fi jaay njaay ma fasuwut mooy lislaam jàppee ko jaay jënd kon loolu it mat naa bàyyi xel waaye it sàmmonteeg julli ci boppam rek mooy saa boo jaay ba julli jot na la jaral nga arrêté la ngay jaay dem julli ji ba noppi bu la jàkka jegee sax boo ko may tëjal bitig ba dem ci jàkka julli parce que tiyaaba ji nga am ci diggante boobu moo gën fuuf la ngay jaay ci diggante boobu Sëñ Tuubaa daa wax ne képp koo xam ne julli dox na nag digganteem ak mbir yi muy wut moo xam jaay la moo xam jënd la moo xam lu ma doon képp koo xam ne julli dox na si diggante ak loolu da nga jariñ ca julli ga da nga jariñ ci sa mbir yooyu kon bu la jaay te julli maanaam bu la julli tee jaay da nga am njariñu julli te sa njaay ba doo ci perte kon loolu jar naa def waaye itam nee na képp koo xam nag da ngaa jiital mbir yi ci julli doo jariñu ci julli waaye doo jariñ ci mbir yi itam kon bu julli jotee nga bañ a julli ji xanaa topp sam njaay rek la ngay jaay ca waxtu woowee day mën naa doon du la amal njariñ te julli gi raw na la kon doo ko jariñoo kon fexe bay sàmmoonteeg sa diine ci wàllu jullee yu ni mel it bokk na ci liñ ci war a góorgóorloo wut seere it yàlla digle ko ci alxuraan yàlla neen ci alxuraan na ngeen di wut ay seere bu ngeen di jaay ko jënd wa ashhidu iza tabayatum du farata nag ba du lu war lu mënta ñàkk ndax ku ne xam ne ne bu fekkoon ne kuy jaay faa nga wuti seere mu seere ko dana metti waaye nañ xam ne luñ soppal loo xam ne mën naa indi ak yéwénoo bu ëllëgee rawatina booy jaay loo xam ne nag njaay mu rëy la mel ni ay kër ay oto yu mel noonu yooyu moom fexeel bu wut ci ay seere yu ko seere loolu yàlla digle na ko ndax seere yooyu yoo tax bu ëllëgee lu mën a xew ngeen maanaam si bu dee jamono ji toll nag la ca gën mooy ñu yóbbu ko ay tribunal ak yu ni mel ndax ñoom ñooy doxal wàllu yoon saa bu réeroo amee ñu mën leen lijjanti waaye saa bu ngeen jaayante jëndante loolu amu ci bis mën naa ñëw mu jur ay lëjoo te loolu fekkoon na alxuraan moom digaloon na la saa bu ngeen jaayante nga jëndante na ngeen ko wutal ay seere ndax loola bokk na ci liy tax ak réer du ci am waaye mbokk yi nañ xam ne jaadu woon na ñu wut ñoo xam ne dañuy surveiller wàllu njaay ak jënd te di ko teg ci diine donte amul nag waaye li war am ci lislaam la ndax lislaam daa bëgg lépp lu ñuy def ñu dëppale ko ak diine te ku ne xam ne ay contrôle am na waaye ci lu mu jëm ci wàllu àdduna ndax du ñàkk ñoo xam ne dañuy ñëw di contrôler njaay mi ngay jaay prix wala prix wut ndax prix bi ñu wax yaa ngi koy jaay wala jaayoo ko donte ña koy def it ñi ci ëpp ay tappalkat da cee bari am na ci ñoo xam ne moom buñ dikkee nga jox leen dara boo yoree lu baaxul ñu bàyyi la waaye nag xam ne diine moom jaadu woon nañu am ñuy contrôler am njaay te di ko dëppale ak diine di xool ba xam li ngay jaay yaa ngi koy teg ci yoon li ngay natt ndax mi ngi mat ak yi nga xam ne yëpp rek lislaam bëggoon na ko loolu da yonent bi alayhi salaam moom la daan def yonent bi daan dugg ci marché yi di xool jaaykat yi kenn ku nekk muy xool ba xam li ngay jaay baax na wala baaxut ndax yaa ngi koy jaayee ni nga ko war a jaayee waaw wala déet loolu liggéeyam ci la bokkoon wax nañ ne mas naa dugg ci marché benn bis fekk yor aw ñam di ko jaay yonent bi daa dugal loxoom ci biir ñam wax dugal ba ca biir foofa suuf ga tooy masana muy jaay ceeb daka ceeb bi daa tawte mu weer kaw gi rek suuf ga tooy yonent bi dugalee rek loxoom tooy mu ne ko waa yow lii lu mu doon mu ne ko daa tawte mu ne ba mu tawtee lu teewal li tooy nga féetalu kaw kuy jënd xam ko waaye moom la tooy da ko féetal suuf li wow ne ci kaw loolu triché la yonent bi ca la waxee woon ne man ghashana falaysa minna lii nga def de képp ko def bokku ci noonu bokku ci noonu nag wax ju rëy la mooy bokkoo ci noonu wax ju rëy la mooy yonent bi ne yow jotuma yow dara kon képp koy jaay di am looy nëbb ci sam njaay loo xam ne waxoo ko jaay kat bi yégal ne yow yaa tudde sa bopp ku bokk ci yéen waaye bokkutoo ci moom kon loolu nag contrôle moo ko indi ba ci Seydina Omar loolu la def ak ñoom ñëpp dañ daan dugg ci marché yi di xool jaaykat yi kon jaadu war na marché bu nekk ni mu amee contrôleur boo xam ne ci wàllu àdduna la yëngu ñu wut contrôleur yoo xam ne ci wàllu diine duñ ci yem sax waaye nañuy dugg ci marché yi di sensibiliser nit ñi di leen wax li ñu war def ci seenum njaay li ñu ci war wattandiku ni ko diine bëggee ndax loolu mbokk yi dimbali leen seen diine la bokk ndax nit ki duñ ko bàyyi rek mu nekk ci marché bi jaay ko jënd saa bu amee addiyee ñëw jox la wala saa bu amee lu muy saraxe lu muy joxe asaka ñëw jox la waaye yow jéemoo lijjanti la muy jaay ndax mi ngi koy teg ci yoon kon yooyu ay mbir la yoo xam ne war am la même buñ ko kenn defut it jaaykat yi seen bopp waroon nañoo mën di organiser ñoom ay waxtaan yoo xam ne ci wàllu diine lay jëm ay dars yoo xam ne leen koy jox ci wàllu jaay ak jënd ba kenn ku nekk mën a xam la muy def ndax mbokk yi diine noonu la ko yàlla bëggee daa bëgg leen lu nekk ñu koy waxtaan di ko xam warut a yem rek ci jàkka yi ndax ni ma ko waxee jàkka yi ñi mu gën a yitteel duñ ñëw loolu leer na ma jàkka yi moo ci wax it ña wax ji gën a yitteel duñ ko teewee kon nag la doon gën mooy ñu fexe woon ba jël waxtaan yi di ko yóbbu ci biir marché ya nit ñi di ko teewee di xam ne kat lii ñuy def ndax bu ñu leen xamalee li ngeen def jaamu yàlla gu rëy la loolu la ñu war a jiital xamal leen ko mooy li ma jiitaloon léegi seen métier mi xam leen ne ku ci nekk te sellal ko ka toog ca daara jàngale alxuraan ëpp tiyaaba xoolal loolu
ka toog ca daara ja di jàngale alxuraan imaam ja ci jàkka ja ëppuñ la tuyaaba bu fekkee sa njaay mi sellal nga ko kon yow li ngay def lu rëy la waaye nag loolu day aajowoo nga xam ko soo xamul doo ko mën a sàmm. waaye bokk na ci li nga war defit mooy wattandikoo jaay marchandise bu primé mooy saa boo yëgee marchandise primé na bul ko jaay kenn ndax ñi nga jaay xamuñu ko waaye yàlla xam na ko moom dara ump ko waxtu bu nekk del xool marchandise yi baaxatut nga di ko génne bañ koo jaay loolu bokk na ci li mata wattandiko waaye bokk na ci itam wattandiko di denc marchandise bu nit ñi bëgg te nit ñi soxla ko ab jaaykat wóor du denc lu ñuy soxla ñu koy wëri te am ko rawatina nag mu di ko génne di ko jaaywaat prix bu seer di leen ca taxi loolu ëpp naa def ndax loolu day xañ a barke ci sam jaay mooy lépp loo denc bu ko nit ñi aajowut kenn du la ko tere moo tax dagan na nga jël marchandise denc ko at bu la neexee ba ñaari at saa bu neexee jaay ko waaye nag na fekk nit ñi soxla wuñ ko saa bu manqué ci marché bi amatoo sensé di ko denc parce que da nga ko war a génne ñi jariñoo ko loolu it bokk na ci li ñuy tere waaye bokk na ci itam ñi ngay jaay nga dimbalanteeg ñoom kii man di jënd su mën a tut nga lebal ko ngir yàlla su amee fay sa la loolu it ab jaaykat war na cay góorgóorlu mooy nit ki mënut saa bu nekk poosam di am dara muy jënd waaye nag suy jënd ci yow ba amatut bu la lebee nga lebal ko ngir jëmmi yàlla te xam ne lebal gi nga ko lebal yàlla dala cay fay tiyaaba joo xam ne bokkut ak lim lay fay si moom ndax da ngaa dimbali sa mbokkum jullit ci leb loolu it bokk na ci li ñu war a dimbalante kon yi ay teggin la yoo xam ne lislaam bëgg na ko ci jaaykat bi kon li ma jiitaloon mooy na muy def ba am njaay mën a jar waaye itam nag ni muy def ba njaay mi bu jaree ba noppi yàlla gërëm ko mën caa jële tiyaaba lu mu ca jëlee bu ko jariñoo moo ko njabootam mu leew ko waaye itam bu ëllëgee nag mu am daraja ji nga xam ne waxoon naa ko léegi ma jeexale ko ci teggi ni ki nga xam ne mooy jënd ndax wax naa ne kii jënd kii jaay am nay teggi ñu war a sàmmonteel waaye kii jënd it am na teggi ñu war a sàmmonteel ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk teggi ni war a doon ko dëggu jaaykat bi li ngay jënd ci moom na nga góorgóorlu ba la nga ko ci wax na doon dëgg mooy nit ñi tàmm na léeg-léeg nga leen jaay dara léeg ñu waat sax ne nangam dong laa yor sa poos waa nangam dong laa yor loolu soo ko waatee te fekk nga yor lu gëpp yaa ngi waat ci am njaay loo xam du dëgg kon bu fekkee ne nangam laa koy jënde laa koy jaayee soo ko mënee kay jëndal soo ko mun nga ne ko mënuma ko waaye nangam kese laa yor moom te fekk nga yor lu gëpp loolu ñu bari seetluwuñ ko waaye ëpp na def te bari na ñoo xam ne danañ defar def loolu bokk nañu war a wattandikoo waaye ni ma ko waxoon léegi nga am yërmande ci jaaykat bi ba lépp lu muy jaay àq ja ca jaadu nga xam ko rek waaye jënd ko ci àq jooju waaye fekk kuy jaay loo xam ne wóor na junni jaadu na ci nga di ko ci fay juróomi téeméer loolu wax dëgg yàlla ñàkk yërmande la te bari na ñoo xam ne ñoom am njaay moom dañoo jàpp faaw ñu waxaale ko te mbokk yi am na loo xam ne moom njëg gi ñëpp xam nañ ko xam nañ li muy jar wala la ca jaadu xam nañ ko lu mel noonu jëratul yenn waxaale yi léeg-léeg di ko def ngir sonal jaaykat bi rek la ak it rek ñàkk xam àq waaye nit ki am na coono mi daj yoo xam ne la nga ko ca war a jox dangaa war a góorgóorlu ba matalal ko sëkk te bañ ko caa nax te buñ fàttale li ñuy waxtaane nag jaay jënd la ñuy wax waaye mbokk yi jaay jënd lépp lu nit jëflante ak moroom ja ngir nga am ca xaalis mu am ca njariñ loolu jaay jënd la taxi bii ngay jël mu lay yóbbu jaay jënd la parce que da laa yóbbu nga fay ko ki nga gas loo am pax war koo fay jaay jënd la kon jaay jënd dafa yaatu nekkul rek ku toog ci marché bay jaay kon li may wax nii dugg na ci lépp loo xam ne yaa ngi koy jëflante nit ngir alal war a génne ci yow dem ci moom waaye njariñ war a génne ci yow ñëw ci yow lépp lu mel noonu ku koy jëflante na nga ca sàmmonteeg àq ndax hadiis ba mu ne rahimallahu rajulan samhan ida baaxa na ca teg wa isa stara mooy buy jaay ak buy jënd mooy yàlla ñaanal na yërmande képp koo xam ne day amuk tab ci la muy jaay ak jënd amuk tab nag mooy fexeel ba ka ngay jënde lépp lu jaadu ci njaay ma te nga mën ko bul ko xañ bul ko soxare bul ko xañ loolu àqal na nga ko jox waaye itam nga doon koo xam ne kuy bañ a xatal ci ñoom nga bu leen teg fitna waaye doon ko dëggu it ci li ngay jënd mooy bul waxaale te fasoo yéene jënd maanaam gis marchandise muy jaay nga waxaale ak borom moom sonte te jënd taxul woon a jóg loolu it àq la joo xam ne yaa ngi koy yoreel jaaykat bi ndax moom day jaay bëgg ku jënd kon yow boo jëndul jotu leen dara waaye waxaale ngir waxaale rek bëgg a waxaale loolu it dañ koy tere waaye tere nañ itam nga fekk kuy waxaale nga ñëw di waxaale ci kawam nit lépp lu mu bëgg ba koy jënd soo xasee ba tàmbalee waxaale amatoo sañ-sañ waxaale lu dul dafa noppi buy waxaale taxi feeg noppiwul sañoo ko waxaale lépp lu mu mën a doon daal ku xas ba tàmbalee waxaale dañuy wax ne buñ tàmbalee juboo ñoom ñaar kii na ko nangam laa ci man kii na ko defal nangam yéegal ne amatoo sañ-sañ dugg ci da ngaa war ne cell ba keroog kee di noppi nga door a ñëw waaye loo ko bëgg-bëgg rek na nga xam ne amoo sañ-sañ ba waaye bokk na ci itam nga xam ne àq ji nga xam ne yéen ñaan yëpp am ngeen ko ci jaay ak jënd mooy li ma waxoon ne na ngeen dëggu yéen tamit satu sam ne wax na ne ñaari jaaykat maanaam kuy jaay kuy jënd li fekk teqali ko wuñ rek kenn ko ne sañ naa nangu sañ naa bañ
teqalikoo gu nag borom xam ne dañ cee wute am na ñu ne teqalikoo ciy wax am ñu ne teqalikoo ci ay jëf mooy su ma doon jënd dara ci sëñ daam mi jataay bii ñu toog su ma ne ko téeméer laa ci man mu ne ma defal juróom fukk ma jubóog moom ne ko nangu naa fi ne nii moom li may jaay marchandise la moom moo ma ko yoreel man ak njëg laa ko yoreel jamono yooyu su ne woon xàcc na yoon du ko nangu loolu ñu bàyyi ko xel mooy saa bu ngeen waxaale ba juboo rek xàcc amatut moom xàcc lislaam xamu ko donte nag jaaykat bi sañ na koo coobare def ko waaye lislaam moom su ma ne laa jaay ma nangam nga wax ma njëggi ba la nangu naa foofa jaay ma fasu na kenn sañutu dellu ginnaaw yéen tamit sax ne nag jaaykat kuy jaay kuy jënd ñu ngi ci ak xiyaar mooy ku ne sañ naa tànn li fekk teqalikoo wuñ waaye nag damaa wax ne masab Maalik yoon dañuy wax teqalikoo ci wax lañu wax ñoom mooy teqalikoo ci ay wax mooy juboo nañ ci jamono ji ñu toll ci jotaay bi am ñooy nag teqalikoo ci jëmm mooy fekk demoo dem ma mu teg te nag fu fekkee dëggu nañ ñoom ñaar ca la ñuy jaayante maanaam jaaykat bi na wax dëgg jëndkat bi na wax dëgg waaye kenn ku nekk ñoom na leeral ayib bu fekkee marchandise bi am ayib nañ ko leeral bu dee njëg yi am ayib nañ ko leeral lu ci nekk rek ci ñaar yooyu daa war a leer yéen tamit sax nee na bu ñu defee lii nag yàlla na yàlla barkeel seenum jaay kon gis nga ñaan ak yonent bi li ma ci waxoon léegi ak ñaanam moom yàlla nangu la waaye nee na saa bu ñuy jaay ka jënd ñu ñaar ñëpp ñu wax dëgg leeral lañu war a leeral ci biir njaay ma yàlla na ci yàlla def barke waaye safaan mag nee na bu ñu nëbbee ca la ñuy jaay wala ñu wax ci lu du dëgg yàlla na yàlla dindi barke ci seen njaay moom nga xam ne moom la ñuy jaay dëgg jënd loolu yéen tamit sax moo ko wax kon nag lu mat a bàyyi xel la mooy nañ xam ne kuy jaay ka jënd am na àq ci leeral la mu war def kuy jënd it war naa xam li mu bëgg a jënd lu mu doon mooy jaaduwul ci mu kàllafum jëm mu jóg fii dem ba ca marché ba di wër te xamul lan lay jënd rawatina nag bitig bu ne mu dugg fa di xool te ba léegi xamul lu muy jënd moom mooy nit ki bu jógee bay jëndi war naa xam jën yittilaam ngir jëndi ndax kiy jaay ku jënd la bëgg te mbokk mi saa boo toogee sa bitig jaay nit wut si la rafet nga njort na kii lay jënd si léegi nag bu dee rafet nga njort na day jënd si mu ñëw te moom jënd tax koo jóg tas yaakaar mi ngi am foofu de ndax yow da ngaa jàpp ne kii ab jëndkat la te moom li mu fas ci xolam mooy jënd tax koo jóg moom day seetaan si rek te am nañu yàlla na toog marché bi dañuy wër rek duñ jënd dara fexeel bul bokk ci ñooñu kon boo xasee bay jënd amal yitte xamal li la tax a jóg nga dem jënd ko te wàññi ko waaye itam nga wattandiku di yónni gone mu lay jëndal ndax jënd dañ caa sart ñi koy def nañ ràññee sartuñ sax mu ne mu kàllaf waaye na ràññee ba xam li ngay jënd lu mu doon bari waa na jafe-jafe am jëndkat ak jaaykat da ngaa yónni gone mu jënd xamut la nga ko wax mu jaxase ko bu dikkee nga bëgg a delluwaat ne waa sa waay may xàcc mu la doog xàcc fene yow da nga jàpp yaa dëgg waaye yaa ko tooñ boo yónnee xale mu jëndal la buñ ko jaayee loo bëggut yow mi ko yónnoon yaay perte ndax yoon sant la woon nga yónni xale bu xamul dara yónneel ko ràññee ko xam li nga ko yónni bu ko defee bu demee mën a xam li nga ko yónni waaye bokk na ci li ñuy tere mooy ngay jëndloo xale boo xam ne ràññeewut soo waaye lu mu la jëndal lu mu mën a mel kala ko jaayoon moom yor nekkatu ci su ko xàccee bul ko ca mere jàppal ne yaa newul ci yoon waaye wattandiku it nag lépp bañ a fay yow client bi it jàppal ne borom marchandise bi lim lay jaay moomu ko marchandise moom teg di ko jaay la mën na am ay bor nga ca budul bor itam lu mu war a jaay faj ci soxlam la kon yow it fexeel ba loo ko leb na nga ko wutal app bu jotee nga fay si ko ndax lépp ñàkk a fayit yaakaar naa buñ ci saxee bu yàggee marchandise bitig ba daanu kon nañ góorgóorlu bay lépp waaye itam nag nañ fexe ba waxtu wu jotee ñu fay waxoon naa ko léegi xàcc itam du àq ci kii jënd bu fekkee daal marchandise bi waxaal nañ ko ba juboo nëbb ma la ci dara xool nga ko bëgg ko jënd ko suñ xasee noppi jaay ma jeex na dañuy wax ne xàcc moom jaayaat la war a tudd waaye tuddul xàcc moom ko yaa bëgg a tudd bu la neexee nga ñëw jaayaat ma ko mu jëndaat ko waaye xàcc moom amul foofu waaye nag bu fekkee dalaa nëbb ca marchandise bi loo gisutoon wala mu wax la ci loo xam nekku ca soo boobaa moom da nga am àq ci delloo ko waaye kon nañ xam ne li ñu jàpp ne mooy xàcc ñu bëgg koo tudde xàcc yu lislaam xamu ko kon yii ay mbir la yoo xam ne képp koy jaayee ko jënd war naa jéem a sàmmanteeg mu baax a baax ndax métier la moo xam ne mu yàlla fonk la lool kon su may tënk waxtaan damay wax ne tomb bu am solo gi nii mooy dañuy waxtaane jëflante gu rafet nit ñi seen jëflante dañ caa war a fexe mu rafet ndax jëflante moom rafet rek la war sant amul leneen ndax jëflante bu ñaaw moo jur ak yàqoo nag li mën a yàq kenn xamul nu mu toll kon nañ fexe ba bu ñuy jëflante ñun ñëpp jëflante gi nañ fexe ba mu rafet kenn ku nekk sàmm ak sa diggante ak sa morom fexe ba doo lor kenn waaye bu dee ci wàllu jaay ak jënd itam nañ xam ne jaay ak jënd lu yàlla gërëm la tudd ko ci alxuraan ci barab yu baree bari muy jumtuwaay bu ñu mën a jaare ba soo gisee loo bëgg nga mën koo am tem dagan ci yow soo boobaa nag kon nañ fexe ba kii jaay ko jënd na góorgóorlu ba xam lu lii tax am njaayam akum njëndam maanaam kii jaay na fexe ba xam lu lii tax li muy jaay mën a jar te mooy teggin yeeg melokaan yeeg jikko yeeg maslaa yeeg yi war a am ci moom yëpp na daje ci moom ba nga xam ne kum jëflanteel nga sawar del si waat ci moom su loolu noppee nag na fexe ba sàmmonteeg teggini diine te mooy yi lislaam santaane
bokk na ca muy jaay lu baax loo xam ne nit dana mën a jariñoo yooyu ay sart la yoo xam ne bala ngaa jaay dara faaw ne lu ñu mën a jariñoo waaye nag comme fii moom yàlla dogal nañ fiy tere lu bon taxut ñuy wax ko taxut ñoo jóg kon waaye kon boo fexee bay jaay lu ñu war a jaay it na nga fexe ba dëggu ga ca war a am ak bañ a giñ ci wax ci loo ci war ta wax ak itam fexe bu ci nëbbu lépp lu ci ayib yooyu yëpp nga góorgóorlu ca xam ne itam dara ji nekk bu ëllëgee boo ko bëggee faaw da ngay góorgóorlu ba sàmmonteeg àq yi ndax bala nga ne nañ ma jox sama àq da ngay fexe ba say devoir yi nga war def nga matal ko yow itam mooy ki ngay jaay ak ki ngay jëndateel fexeel ba sàmmonteeg li nga war a jëndateeg moom waaye itam ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam it danaan contrôler marchandise yi di xam nu mel kon buñ ñu ko defut it war nañ ko def suñu bopp jaaykat bu nekk war na di contrôler boppam xam ne xaasibu anfusakum qabla an tuhaasabu bisa ngi ñëw boo xam ne faaw ni rek la balañ laa régler nag régleel sa bopp yow ba noppi bu ëllëgee buñ lay régler fekk noppi woon nga yow mi jënd it nga góorgóorlu ba sàmmonteeg àq ki lay jaay te xam ne yéen ñaan yëpp kenn mënu ci ñàkk sa morom kenn ku ne da nga aajowoo sa morom ndax ki lay jaay bu jaayut it la nga bëgg a jënd mën koo jënd ji fu sori wala doo ko am kon yii daal laa ne woon naa ko tënk ci waxtaan wi xëy na bu melut na mu war a mel ci sunu mattadi ak sunu gàtt àlluwe la waaye lu ci jub ñu ngi koy sant sunu borom tabaaraka wa taala di ñaan mu defal ak dégg ak topp ñu taxawal waxtaan wi itam yàlla sunu borom am fay yàlla na leen fay te kàttanal leen te xam ne it am na njariñ ndax lenn lu ci waaye dégg mu jariñoo ko donte kenn la moo ñu gënal ñun ñi koy wax àddina ak li ci biiram waaye moo ko gën ñun ñu organise jotaay bi itam ndax kat la an yahdiyallahu fiika rajulan wahidan xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha kenn ku ci déggee dara fas ko yéene jëfe moo ñu gënal àddina ak li ci biiram damay wax ne nag waxtaan yi moom nañ bàyyi xel ne ku ko xas ba teewe ba déggee ci dara am nga wasas ndax fa la nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin yàlla ne bu ëllëgee bu laajee ñu yónni woon bañ wax daa laaj ñu yónni woon ñoom yéen ba ngeen déggee lu ngeen def képp ku teew ba dégg rek amatoo sañ-sañ yow amatoo sañ-sañu di xëtt li nga dégg foo mën a teewe waxtaan nag waxtaan boo mën a teewee bu ñu xasee wax ba dégg ci ñuy nangam baax na wala nangam baaxut nga dégg ko mu leer nañ ci yow amatoo ci wenn lay yow bu ëllëgee bu yàlla laaj ñi mu yónni woon ci yow lay jublu leen lañ la waxoon loo ci def te nag xaw ma woon moom du doon aw lay foofu kon nag nañ góorgóorlu ci lu ñu dégg ñu am pas-pas ak yéene jëfe ko yàlla mooy tawfiqal yàlla ñu tawfiqal wa ma tawfiq illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maanaam tomb bi liñ ci sàkkoon am nañ ci lu kawe jot indil nga ñu ci yu am solo yoo xamante ni bii ku ko dégg te jëfee ko di nga jariñu kon ñu ngi lay sant te ñaanal suñu borom mu doon la tawfeex tey siir doon laa dëgëral ba yéen yi nga am ci tasaare xam-xam suñu borom defal la ci lu kawe njort su ko defee kon daa bokk ci pédagogie maanaam waxtaan ki doon waxtaan bu waxee ba pare ñu am ay tomb yoo xamante ni déggee nañ ko ci waxtaan wi su ko defee yooyu yi dana doon ab tënk boo xam ne dina neex a yóbbaale lool mu doon suñuy kàddu yu mujj xam naa li mu wax nag yaatu na lool waaye dañ koy jéem a résumé rek ci juróomi minute wala juróom benn minute su ko incha allah su ko defee dafa njëkk a ñëw ci wax ne jëflante ci lislaam dafa am ay principe yoo xam ne ci lay sukkandiku maanaam jëflante jullit daa war a sukkandiku ci al ixtiraamul mutabaadil maanaam kenn ku ci nekk dafa war a jox worma ki muy jëflanteel waaye war na ko considérer maanaam nit da nga koy considérer da nga koy jàppee doomu aadama koy jëflanteel ku ne rek bul xool mbuma bul xool waxin wa bul xool melokaan wa waaye na nga ko considérer comme doomu aadama su ko defee na nga jëflante moom jëflante ga gën a mat bokk na ca wan ko kanam gu leer bokk na ca wax ju neex waaye tànn kàddu yi ngay yëkkati nit ki buy wax ak moroomum nitam na tànn kàddu yi bu mu def kàddu gu mu njëkk a jot rek génnee ko ndax kàddu yi kat léeg-léeg day gaañ mooy léeg-léeg sax mooy gën a gaañ jeesi joo jël dóor ko kon dañuy tànn kàddu yi di tànn yi gën a rafet di tànn yi gën a neex di ko wax doomu aadama yi mu wax ne jëflanteeb doomu aadama dafa tënku rek ci ñett rek doomu aadama bi ki muy jëflanteel ñett ñii la te moom mooy kenn kaw kon mu ñaar lay doon mooy wala boo ñett lay doon maanaam mooy ki nga xamante ni moo ko mag kooku da ko war a warmaal wekk ko ki nga xamante ni bii moroomam la kooku dafa war a jëflante ak moom ni mu bëggee ko jëflante ak moom ki nga xam ne moo ko féete ak mag nag rakkam la kooku da ko war a yërëm waaye war koo laabire bañ koo dencal leen loo xam ne njariñ la te waxu ko kon noonu la war a dundee mu ko defee it bokk na ca doomu aadama bi jëflante bu rafet na ëmbal ñëpp aw yiw na yéene ñëpp aw yiw comme gis rek na la yéene aw yiw waaye bu mu jàpp ne moom am na noonu donte sax ñàkkam noonu moom amut waaye moom comme gis rek na jàpp ne kii du am noonam na jëflante ak moom jëflante bu rafet bokk na ci it di dimbali nit ñi di leen jariñ nit ñi
bokk na ci li Sëriñ Tuubaa digle woon ci Masaalikul Jinaan ne ëllëg yawmal xiyaam bu yëf ya tàngee ba tàng dina am ñoo xamante ni bi dees na leen woo génne leen ca tàngoor ba ak tiitaange ga bokk na ca mooy ñiy jëriñ nit ñi bokk na ca ñiy jëriñ nit ñi na mu ko waxee ci bayti Masaalik ya ama tasadduqu ma al infaq fa jamaul xayraatu bi ittifaq ka kullu ma yakunu naf'ul muslimin wasilatu rahmi aydan kulla hin ba ila axiri yi muy wax ne bokk na ci gën a am solo mu tudd ca jariñ doomu aadama yi su ko defee it mu yam foofa nag ca li nga xamante ni bi moom la doon laltaayalee mawduu bi waaye dugg nag ci jëmmi thème bi muy diggante jaay ak jënd mu wax ne lislaam ki nga xamante ni bi lim njëkk a def mooy daganal jaay waaye nag araama riba kon loolu ni mu duggee ci aaya bi rek war na am na lu ñu ci mën a déggee li ñuy wax al mafhumul mantuux war nañoo xam ne kon jaay xaw naa ànd ak riba wala jege nañ kon aji jaay ji war naa bàyyi xel bu baax a baax lu tax ñu lëkkale koog riba kon lu mu war a moytandiku la waaye mu dugg ci nag lu yomba yomb la bu fekkente ne bàyyut xel mu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne dana am jamono ngi ñëw nit ñi aw amin duñ ko rafetal nit ñi duñu rafetal aw amin nee na duñu xool li ñuy jël fan lañ ko ndax dagan na duñu xool ndax araam na ne yati ala nnaas zamanun la yubali al mar'u ma axasa minhu amina min al xalaal amina al xaraam nit ñi jamono ngi ñëw joo xam ne li ñuy am duñ lijjanti ndax dagan na wala daganut te mbokk yi jamono ji daanaka boo ko seetloo da nga xam ne àgg nañ ci te nag lu dansé la loo xam ne Serigne Touba waxoon na ne te Serigne Jili Jóob waxaat ko léegi ne man arada an yuti Allah fal yakulil xalaala waaw nu mu ko waxee wa man akala al xalaala ataa Allah ahabba am kariha wa man asa Allah wa man akala al xaraama asa Allah ahabba am kariha ku lekk lu dagan di nga jaamu yàlla bu la neexee ak bu la naqari waaye ku lekk ab safaan lu daganut lu lewut di nga mooy yàlla bu la neexee ak bu la naqaree kon loolu mooy dansé lekk lu daganut mu jël nag ay mbir jox ko aji jaay ji ne yii aji jaay ji war naa melokaan yii loolu nag bu ñu ko waxee ñu ngi ci jublu aji jaay ji nga xam ne ab jullit la at taajirul muslim mu ne war naa xam marchandise bu baax a baax ba du jaay loo xamante ni bii baaxut te muy lu doy waar lu xaraam jaay loo xamante ni bii baaxut te xam ko kon war naa xam li muy jaay war naa xam ba xam ndax baax naa dagan na ndax war naa xam ndax bu daganeet ndax ma ngay valable ba léegi wala bala tut ndax prix mi nag yu mel noonu yooyu yëpp da ko war a xam gu leer doo ko mën a jaay mu wax ne aji jaay ji it war naa am kattan ci mën a waxaale waaye am pédagogie bu baax a baax ba képp ku mu waxal dina wax ak moom waxin wu rafet boo xamante ni bii client bi du ko mere ba du jënd far sax la mu bëggoon xëy na mën naa am sax lam yor client bi bëgg na ko waaye waxin wa rek ca la client bay doyale sëkk ba seeti keneen dëgg la it war ngay fexe ba xamanteeg nit ñi li nga yor tamit war nga koy siiwal nit ñi xam ko war ngay xamanteeg nit ñi waaye war ngay siiwal li nga yor ba nit ñi xam ne yaa ngi ak moom su ko defee it nit mën na koo soxla sax xëy na romb la fi defee da nga ko mut waaye fekk boobu sa ñàkk communication moo ko waral su ko defee nit mu ne aji jaay ji war nay évaluer war nay def taqwim shahri wala muy def taqwim sanawi léeg-léeg weer yu mën na évaluer wala mu def ko at mu ne mu évaluer xool ba xam moom ni muy jaayee noonu la wala du noonu su dee noonu la mu gën koo kii mu jëm kanam waaye bu fekkee noonu nag mu seetaat weneen yoon su ko defee day mën a itixaasul xaraar day mën a jël décision évaluer loolu lay jëriñ soo évaluer da ngay tax nga mën a jël décision ba xam da ngay continuer wala da ngay seet weneen yoon loolu aji jaay ji war na koy bàyyi xel mu ne it war naa yamale client yi bul gis kenn rek xeeb koo ne kii de xam naa li may jaay mënu koo jënd déedéet ndax nit dana ñëw yor melokaan woo xam ne fekk la nga yor mën na koo jënd ba jënd la sax yow ci waxin waaw kon na nga koo gis rek amal yaakaar xusnu zann ni ko lislaam digalee ci ñëpp rek rafetal njort ci ñëpp ku ñëw rek jàppal ne kii day jënd waxaale rek moom ni ngay waxaale ak ñëpp bokk na ca nag nee na yii yëpp nag boo ko bëggee am nee na jekk na lool nag jaadu na lool te ñu bëri duñ ko def muy jaar ci formation ñun moom tàmmuñu di formé yu ci dara door ko liggéey kon mu ne formation lu am solo la ndax formation boo ko amee boo liggéeyee nag da ngay am li ñuy wax alxubra da ngay am expérience soo defee formation boo ñëwee liggéey ko nag am ànd ak expérience kon da ngay doon commerçant boo xam ne bu mucc ayib ngay doon bu mel na mu war a mel su ko defee da nga mën a li ngay def da nga ci mën a jariñu bu baax a baax waaye da nga ci am ngërëmal yàlla
su ko defee mu wax ne it war naa yor jikko yi nga xam ne lislaam da koo gërëm muy war naa dëggu. sëriñ Abdou Khadir wax na ko léegi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jaaykat bi commerçant bi nga xamante ni bii bu dëggu la bu ëllëgee yawmal xiyaam ci yeneen moog yeneen yi ñooy bokk fi ñu nekk ak shuhada yi ak siddiqin yi loolu muy martaba bu kawe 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 nga xam ne commerçant yi tey ji ñu bëri bëri xëy nañ xamuñu ko kon liñ nekk lu doy waar la maanaam jaamu yàlla gu kawe kawe la jëruñ ñuy ñee ab sëriñ daara jëruñ ñuy ñee ab jàngalekat jëruñ ñuy ñee kenn da nga xam ne ñoom liggéey bu barkeel bu tedd lañ nekk bu màgg a màgg boo xam ne mën nañ ca amee la jàngalekatu alxuraan ba amee ca daaraam ja mën nañ am sax lu ko gën su fekkee ñoom dañoo gën a sellal seen yéene te xam ngi nag mu wax lu am solo li tax xam ngi am solo dina tax nga gën kaa fonk nag gën a xam ne yow mii li nga nekk dara la démb rek am na ku may doon waxtaanal ma ne ko ñuy waxtaan nii rek xëy na moom daal jàppee boppam ne daal jaamu yàllam daa des te moom ndeysaan ma nga génn na ab dëkkam ngir wuti lu dagan ma ne ko yow li nga nekk nii lu rëy a rëy la fi ne nii yaa ngi ci jaamu yàlla gu rëy a rëy ndax yaa ngi génn sa dëkk ngir wuti lu dagan lu lew te loolu jaamu yàlla féetewoo kaw te fi ne nii am na ñoo xam ne ñu ngi wutee neneen loo bokkut ak nii nga ko wutee loo xam ne yàlla gërëmu ko kon ki nga xam day sàkku lu lew kooku na xam ne mi ngi ci digalal suñu borom na ko fonk na xam ne mi ngi ci jaamu yàlla waaye na ko fexee sellal nag bokk na ca sëñ Abdou Khadir lim ñu andil ci commerçant bi war naa moytandiku di li ñuy wax at tadlis dara ne ci marchandise mi nga nëbb ko war na koy moytandiku bu baax a baax am na ñoo xam ne da lay jaay saako këriñ kaw ga rafet lool biir ga dara du ca baax ñenn ñi di la jaay saaku nangam fexe ba kaw ga rafet biir ga dara du ca baax loolu mooy at tadlis muy lu xaraam lu doy waar jaaykat bi war na koy moytandiku bokk na ci lim ñu xamal mooy te ni ko it di waat ci am njaay bokk na ci it ñu maandu lool ci peese jaaykat bi war nay maandu ci peese waylun lil mutaffifin allazina iza ktaalu ala naasi yastawfuun wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun wax na ko waaw la ca sunu borom teg nag iza kaalu ala yuxsiruun alaa yazunnu ulaa'ika annahum mab'uusuun waaw ñoom ndax dañoo defe ne ñoom ëllëg duñ dekki ndax dañoo defe ne lii ñuy def nii ëllëg duñ dekki waa ñu ne leen lii nii ngeen ko defee woon kon lu mat a bàyyi xel la kon bu ñuy peese nañuy yamale wala sax ñuy ëppal muy jëm ci mbokk mi ñu ko su ko defee kon daal dañ koy tënk rek ndax xam naa li mu fi wax lépp am solo waaye dañ koy tënk rek ci ni mu ko tënkee ne ñu xam ne daal ab jëflante jullit moom buy jëflanteek mbokk moroom jullitam na fexe ba na rafet na tege ci dëgg na tege it ci ak ñàkk a wor na tege it ci ak gërëmuk ñaari taraf yëpp kenn ku ci nekk na gërëm na gërëm la muy def su ko defee ñu tàqale bu rafet su ko defee nag mën a dugg ci ñaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi ñu ngi taxaw foofu di santaat bu baax Serigne Djily Abdou Khadir cant yu kawe kawe di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak tayseer ak sutura di ñaanal mbokk yi nga xam ne ñu ngi woon ci jotaay bi ñëpp rek suñu borom defal leen tawfeex tayseer sutura defal leen seen toogaay bii di jéggaluk bàkkaar waaye di toogaayu bi yërmande suñu borom waaye di toogaayu goreel ci sawara niñ ko diggee ci shahru ramadan bi yëpp di leen jox dig daje ajjuma bi ñu jëm insha allah ci beneen tomb ci tomb bi diine yi ki ñu ko war a waxtaanal di Serigne Abo Mbacke moom Serigne Cheikh Thioro guy mbind tomb bi mooy daruratu inqiyaadil muridi bi taalimi Abdul Qadim maanaam ab murid tënku gum war a tënku ci njàngalim Serigne Touba maanaam ab murid mënta am leneen lu gën mu tënku ci njàngalim Serigne Touba muy tomb bu amam solo ku ñu ko war a waxtaanee di Serigne Abo moom Serigne Cheikh Thioro guy mbind su ko defee di sant bu baax kilifa yi ci jataay bi yëpp Serigne Khadim Bamba Diop ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant ñëpp rek di jéggalu lépp lu ci jub ñu santee ko sunu borom lu ci dëng nag ñoo ngi koy jéggalu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu